dafay nëbbu tawat as gor dafay wan tawat ak a wéyaale ay tawat ba yàlla dindi tawatam nëbbal tawat yi ne fi yow te génn cant yi fi yow boo ko defee am yàlla yow am sab sëriñ am ngërëmam nëbbal tawat yi ne fi yow te génn cant yi fi yow boo ko defee am yàlla yow am sab sëriñ am ngërëmam as gor asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokki julli lépp di nuyu mbokki taalibe di jiite suñu ñëw bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu bàyyi ko fi ba lim naa liggéeyal sëriñ bi suñu borom kàttanal ko ba lépp mu am ko ak njabootu sëriñ Touba gépp di ñaanal jëwriñam ja waaye jàmbaaram ja sëriñ Amdi Muudu Mbenda ñu fi wuti Cheikh Ibrahima Fall suñu borom bàyyi ko fi kàttanal ko ba tim li mu bëgg si liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall mu def ko ànd ko ak mboolem mbokki taalibe yëpp ànd ko ak mboolem waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp di ziare waat mbokki taalibe yëpp ak mbokki Baye Fall yëpp ak ñi ñuy topp si seen site Lampion yi muy émission ëtt bi ñu dalal kenn si kàngam mi waaye dalal kenn koo xam ne day gëstu si wàllu maam Cheikh Ibrahima Fall di Baye Cheikh Ndaw Laylan tey moom lañ fas yéene séq ak ñun suñu jotaay ngir ñu waxtaan si maam Cheikh Ibrahima Fall waaye waxtaan si mag ñi waaye waxtaan tamit si lépp loo xasee rek jaar-jaaru Cheikh Ibrahima Fall la kon bisimilah suñu Baye Cheikh Ndaw Laylan ñu jox la kàddu gi ñu nuyoo rek bu ko defee ñu mën a yaatal. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu xamdan wa sukran li sayxina wa wasilatina wa kulliyatina huna waxana barke borom Tuuba mi dog suñ digganteeg jëng yi ak jahannama wa ahmaduhu ala babihi wa babina fihi qudwatina maam Cheikh Ibrahima Fall aji aggi wa ala abil muridina wa qaidahum a Cheikh Ibrahima Fall muhjili sawil lakyaasi walan Fall wa tardaan babil muridina maha Cheikh Ibra Fall manil masaya jamaa bàjjo bi teeñu teeñ ba yanu yan ba mel ni njamal ba wuññi mbooti Bamba kuy sikk sàkk sawru Fall saay-saay la kuy noonu mbootum yàlla kay yéefar la maam làmp bàyyuk murid yi sa jàm bi xëy na tey dikk maay ki noppee wax lu dul sa mbaax gi doy sëkk gën gi nga gën tey nangus njaam te def sang làmp sëy na bu maam njaay sa njaam gi weesu nag canga Cheikh Ibra ki ñu wan jëf ñu jëf ci Bàmba mooy dëgg Cheikh Ibra jara feccal te fecc mépp saf dëgg ñoo ngi yeesal sunu jaayante ak sunu ngëm di ko sof ca jaayante murit bu mag ba muy jaayante gu réy ga xam ne moom la jaayante woon ca Mbàkke Kajoor ba sëriñ bi nangul ko muy aji màgg ji di borom Tuuba waaye jaayante googu dañ koy sof ca jaayante da nga xam ne moom la maam Cheikh doon wax ca Mbàkke Kajoor waaye jaayante goo xam ne duñu ànd xàcc mukk ci kaw suuf di saare baax a baax sëñ Muntaxa di ñaan sa borom guddal fanam wéral ko kàttanal ko noonee lañ koy ñaanal baax sëñ Amdi Fall Moodu Mbend sa borom yàggal ko ak mboolem njabootug borom Tuuba gi ay waaye mboolem njabootug maam Cheikh gi yëpp di saare mboolem ñëpp ñi nga xam ne ñun ñuy topp ci seen bii di Lampion wi xam naa dañ jël siyaar bi teg ko ci loxob Mohamed Diop di sunu wóllëre di sunu xarit di ko xam ne it sunu nawle la ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall moom it ci pas-pasam ak yitteem ju mat rek moo taxit ndax macha allah di sant it góor yàlla yi nga ko àndal muy ñoo xam ne ay borom pas-pas lañ di ñaan liggéey bi yàlla na ko Cheikh Ibra taawu yàlla na ci Cheikh Ibra Fall def yokkute bu baax ak mboolem ku ci nekk yëpp rek di ñaan ni sorol bi yëkkati ko yàlla na ko Cheikh Ibra yëkkatee mbir mi ak mboolem ku ci nekk waaye nag Mohamed xam nga wolof dane kuy rëbb kuy fëxalay mbokkam te yéen da ngeen a fëxal moo tax wolof ne ginaar bu toppee koy taxani daa gisul koy bojj sa maam Cheikh Ibrahima Fall wax ne doom mag bu dencee ci ruqam ay mbiram bu fa dégg yuuxu kenn war ko fa njëkk kon fii tey yaakaar naa mbirum Cheikh Ibrahima fi nekk moo tax ñu ñëw fi nag kon ñu ngi sant bu baax a baax di saare ñëpp rek xam naa di la delloo kàddu gi ba mu dellusiwaat incha allahu rabbi waaw kon ni ko suñu Baye Cheikh Ndaw Laylan di nuyoo rek nuyoo bu am solo bi ak nuyoo bu matale bi suñu Baye Cheikh diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak njabootu Serigne Touba gi ndax maam Cheikh Fall moom ñëpp xam na ni musa wàcc di liggéey Serigne Touba ñëpp xam na ni musa wàcc di liggéey njabootu Serigne Touba gi kon foofu leen bëgg rek tey ñu dugg si muy nekk suñ première nag
suñ premier buntu si maam Cheikh Ibra rawatina nag suñ jàmbaar ji muy Serigne Saliou Mbacke muy jàmbaar yi Xelkom ji nga xam ne moo ko maam Cheikh Fall moom maam Cheikh Fall daan na wax naan doom aka neexoon suñ borom def ma ndaw kon dinaa ko liggéeyal bu laa xool ngërëmam kon daa ma ne maam Cheikh Fall am na lu mu xam Serigne Saliou. macha allah jërëjëf Mohamed ci question bu am solo bi muy diggante njabootug Sëriñ Tuubaa gi ak maam Cheikh Ibrahima Fall man nag damay wax ne wax ci Cheikh Ibrahima Fall moom Cheikh Ibrahima duñ bëgg kenn gëm ko bañ di ko yokkal ndax xam nañ ci li ci sosal waaju baax. waaw dofuñu tamit jinne jàppuñu waxtu wu nekk dañuy gëstu mbirum Cheikh Ibrahima Fall waxtu wu nekk dañuy gëstu mbirum Cheikh Ibrahima di ci dox di ci wax ba réew mi tey yaakaar naa télévision yëpp yu ci ëpp bokk taxaw nañ fa di wax mbaaxu Cheikh Ibrahima gi te it kenn du ko dindi ndax li tax mooy dañ cee juddu yaru ci dox wuti ko di ca gëstu suñ Cheikh Jëmb it ndeysaan defaluñu ci ndimbal lu yaatoo yaatu yàlla saabam yokki ngërëm kon lépp luñ ciy wax rek nañu xam ne lu wér la làmbatuwuñ ko it Cheikh Ibrahima Fall digganteem ak njabootu ku baax ki xam nga Cheikh Ibrahima dafa yéeme Mouhamed ndax danaa doom maa xàmmee ker ci biir lëndëm moo tax Cheikh Ibrahima dafa masaana fonk njabootu borom Tuubaa gi siñ saa yoo nga tudd waaye buñ bëggee dugg fépp sax day yaatu waaye kooku nga tudd rek day matale kon ñu tënk ko rek waaw ñu tënk ko jàllaat feneen xam nga damay wax ne Sëñ Saliou plus Cheikh Ibrahima Fall égal yoonu murid ñoom ñaar ñooy yoon wi ndax Sëñ Saliou damay wax ne ci mujj ku amul seetlu da ngay xam ne ak mujjam Cheikh Ibrahima Fall la Sëñ Saliou su ma saan ne tëll ci néeg bi ci kees gi da ngay gis mu sëqal karaw gi jël jàllaat bi gàcc ko ca kaw di dund Cheikh Ibrahima Fall kon damay wax ne kon moo Cheikh Ibrahima Fall kenn lañ Sëñ Saliou it daawut sàllalu Cheikh Ibrahima Fall sama bàyyi Cheikh Ibrahima Fall rek la daan wax nettali nañ wax ne ci Xelkom am na taalibe ndongal Sëñ Saliou su ma sa tawat xam naa tawati picc yu ne ci yaram bi tawat si dem ba yéemu lool waxal ne Sëñ Saliou dugg ci biir génn ab yére xool ko ci paan daal di ne ndox moom nañ ko jël xëpp ko ndonga bi ñu xëpp ko ndonga bi wér nee na bi wax ji kii Sëñ Saliou sàllaaw day dooley barket Cheikh Ibrahima Fall bi képp laa ko faje kon Sëñ Saliou gis nga dem daan dundee Cheikh Ibrahima Fall maam Cheikh Ibrahima it dañu koo junjoon ndax keroog ba Sëñ Saliou feeñee jamono Cheikh Ibrahima wax moo ne doom ñëw ma ko njëkk ñëw ma ko mujj ñu ne ko Fall koo ñee mu ne xanaa ñii jamonoon teeg Sëñ Saliou ndax ku mujj dana la ñee ku njëkk dana la ñee maam Cheikh Ibrahima Fall wax ne doom ku jamonoon teeg Sëñ Saliou doom sa yaram araaman na sawara loolu waxi Cheikh Ibrahima Fall te jamono ji amul kenn koy kii ñi fi toog fii lépp jamono nañ te Sëñ Saliou kon la Cheikh Ibrahima Fall junjoon loolu it firnde bi day feeñaat ci Sëñ Saliou dafa am jëmm ju baax joo xam ne du murit waaye dafa mas a togg ay ndabi xewlu bisub gàmmu jox ko doomam ne ko demal yutal ma ko Sëñ Saliou ndaw li ñëw indi xewlu yi jox ko Sëñ Saliou Sëñ Saliou xool ko wóolu taalibe yi ne leen yóbbu leen ko fa de ngeen xewlu nee na biñ jugee di dem Sëñ Saliou ne sàllaaw de lu ngeen ci fas da ngeen taseeg moom nee na ndaw loolu wàññeeku waat ñëw ba ci kanamu Sëñ Saliou sukk ne ko man day Mbàkke faatu dem sawara daal laa ragal Sëñ Saliou ne ko bu yowoo nga dem fas te xewlu ëllëg yomal xiyam ni da nga nee jëm sawara ñu ne moom ak Sëñ Saliou bokkoon nañ jamono su amee ma rus kon la Cheikh Ibrahima Fall ne woon ñëw ma ko njëkk ñëw ma ko mujj day feeñ foofu Cheikh Ibrahima bi muy nekk njariñ Sëñ Saliou nekk ci daara ji boobu tottànk la bi Cheikh Ibrahima Fall daa nekk ci kër gi di diwaan comme noonu mu daan xaddaraa mag ñu wër ko nee na maam Cheikh toog ci kaw piliyaan bi di wax ak taalibe yi ba yàgg sëñ Cheikh Ibrahima Fall daañu rëpp ci suuf daañu daa doom xetuk Sëñ Bàmba ak may xeeñ doom xetuk Sëñ Bàmba ak may xeeñ doom daa mel ñi ci ginnaaw ñoo gën ñi ci kanam ndakate boobu Sëñ Saliou mooy yalwaan ba dugg ci kër Cheikh Ibrahima Fall toog ca ginnaaw mbooloo ma daal di jukk nee di wër mbooloo mi ba ci fi Sëñ Saliou toog mu yëkkati ko ñëw indi ko waxañ ne keroog Cheikh Ibrahima daa jël Sëñ Saliou teg ko ci kaw njoowaan nga di ko joow naan ko Saliou mbaa doo ñu fàtte Saliou mbaa doo ñu fàtte
Saliou mbaa doo ñu fàtte Sëñ Saliou nag doo ñu fàtte googu moo tax ba mu toogee xalifa la joxe ndigal ne barabu Cheikh Ibra Fall bi nañ ko yokk moo joxe ndigal ngir ñu yokk ko noonu mu yëkkati ko Sëñ Saliou joxe ndigal loolu. maam Cheikh nag danaan xàmmee njabootu borom Touba xam nga Cheikh Mohamed Cheikh Ibra day kéemtaan Cheikh Ibra kenn du moom. kenn du maanaam li réeral jamono ji nag ñu bëri mooy dañ ko bëgg a def ab seex te Cheikh Ibra Fall du seex. Cheikh Abdou Lahad moo wax de moo ne yàlla moo sàkk ci jëmmam teg muy borom Touba mu ne ko demal daaru duniyaa yegg leen ma mission bi yonent bi suñ Touba nee na may dem jël siwaat ne ko yàlla boole maa koo xam ne dana wane nan la ñuy jariñoo ci man nee na keroog yàlla ne waat soqee ci jëmmam teg muy Cheikh Ibra Fall mu ne ko demal wane ko maam Cheikh naa doom suñ Bàmba damaa toppoon naan ma nga far ne fàng waaye juñu moon feeñ doom kon ñoom ñaar dañuy jëmm jalaal la ak jamaal moo tax fi ne nii yenn saa yi gis nit di wax ba dugal boppam naan waaw Cheikh Ibra buñ ko tegee fii dañoo war a wax seex yi ñu ne Cheikh Ibra Fall du seex mook Sëñ Tuubaa fañ ne woon ñoo fa nekkoon ajaaba ni rahmaanu xablal xalqi sabina alfasanatil bil xaqi xam nga loolu du fii Cheikh Modou Fatma Fall danaa doom bés naa Cheikh Ibra Fall bu guddi mu ne doom Modou Fatma ma ne ko Fall mu ne doom yaa ngi bés yéen yàgg jamono daa doom Modou Fatma ma ne ko Fall mu ne doom ndax xam nga Sëñ Bàmba li ko indi fii yëpp mu ne ko doom dama mu ne ko loolu day bind sañoo xam ko mu ne ko daa bëgg fa mu tëdd fa màkk ak tey fii mu tëdd ci Touba fu ko faay fekk Cheikh boo léegi mu dimbali la maam Cheikh wax ne doom maag Sëñ Bàmba dañoo àndaat waaye àndoon nañ kon Cheikh Ibra Fall yàgg naa ñëw jamono ànd ak borom Touba kon boo ko defee ab Cheikh rek da ngay daanu Mohamed Cheikh Ibra Fall ni mu daan xàmmee njabootu borom Touba bis dafa am ku mag ñi ne ko demal ci Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra dafa bëgg borom Touba ba boo demee ne ko Sëñ Touba mooy sama baay dalay neexal tout tànk loolu nag xam naa dégg liñ ko wax ne yëg na ne Cheikh Ibra Fall dafa xër ci borom Touba rek ku dem ne ko doomi Sëñ Bàmba laa dalay neexal nee nañ kooko dem ci Cheikh Ibra Fall dañ ne ko doomi Sëñ Bàmba laa maam Cheikh ne ko cas teg ci pooj bi ne ko doom woyof nga de xanaa di wéy sa baay Cheikh Ibra Fall ku mësaana ñëw Cheikh Ibra Fall ku mësaana ñëw ne ko doomi Sëñ Bàmba laa day yëkkati teg ci pooj bi ne doom gis na gann doom doomi Sëñ Bàmba doom gis na gann doom doomi Sëñ Bàmba waaw doom gis na gann doom doomi Sëñ Bàmba waaw kon dañuy xam ne rek comme Cheikh Ibra Fall kenn du moom waaw kon Mohamed waaw su suma juumum waaw loolu mën nañ koo indi rek ci tënk ndax damay wax ne Sëñ Saliou Cheikh Ibra moom bu ci indee njëtaay bi yëpp moom lay doon te damaa xamut ba xam yow loo nos ak fan lañ war a duggaat waaw kon bu ko defee rek ñu jàll si yeneen si ñaareel bunt bi comme Sëñ Baye Cheikh li mu indee diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Saliou waaye diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Touba waaye diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak njaboot Serigne Touba ak yaa xanaa maanaam matale na sëkk xanaa liñ koy laajal rek suñ ñaareel buntu mooy diggante Cheikh Ibrahima Fall ak nitu adduna yi mooy buuru adduna yi ñi nga xam dañ fay fekkoon maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne sax bi Cheikh Ibrahima Fall demee Ndar da doon jëflanteeg buuru adduna yi waaye nag si kaw jëflante gi ngir Serigne Touba moo tax ak ba mbuuri adduna ñi nga xam ne doo mujjee si maam Cheikh Ibrahima Fall ku si mel ne la wala mbaaxan wala Abdou Khafour nga xam ne buuru adduna yooyu nun def ak maam lu leen fexe ba indi si sëriñ bi waaye ba ñëw si sëriñ bi nun def ba dem si maam Cheikh Ibrahima Fall te damay faral dégg sax suñu bàyyi njëkk a jóg mu lay wax ne sëriñ bi maam buuru adduna yi ak Cheikh Ibrahima Fall li tax sëriñ bi boole leen maam li ñuy ndamoo moom Cheikh Ibrahima Fall dañ ko ëppale ba ëppale leen amul dëgg la waaw loolu bëgg na ngeen ni si ak leeral dëgg la waaw xam nga Mohamed Cheikh Ibrahima day garmi moo tax xam nga li tax Cheikh Ibrahima mën a convaincre doomi buur yi ak ceddo yi Cheikh Ibrahima da caa bokk xam nga woykat bi Amadou Bass nee na ko dammeel ci ay maam war ngaa ami jaam te ñoom ñëpp ay doomi dammeel lañ dammeel ci ay maam war ngaa ami jaam nga jaay ko jox daam sak pal dafiy des sa gaay yi lay raam ñoo gën mag ak jaam ku daan ami jaam tey jox na la nos
maam Abdoulaye Xaar mbaaxaan ma daan gaar yaa leen joxoon taar ak pal gudu rës. Cheikh Ibra doomi buur yi ak ceddo yi dañoo ñëw ànd ak moom xam nga li tax mooy bu njëkkaan maalay moom moo fi amoon waaye bi Cheikh Ibra Fall ñëwee moom yaa may moom a ñëw te bu njëkkaan maalay moom nag xeex lay laaj de nga duma ko wala nga not ko soog koo ma waaye Cheikh Ibra Fall bi mu ñëwee moom la maalay yaa may moom ñëw xam nga Cheikh Ibra Fall da caa bokk loolu dinaa ci leeral tuuti sax jàll ndax boo xoolee tey ñi ko meññ Amadou Fall Rokhaya mooy way juru Cheikh Ibra ak Mame Sini bu Njaay Amadou Fall Rokhaya Njaay Sayer Maram ma Njaay Fatim Babacar Wàqi Samba Sadio Demba Njëre Mbaa Buri Njaajaan Njaay xam nga Cheikh Ibra maam yi dañoo bokk ci wet googu moo tax ñu mën a convaincre gars yi boo xoolee ci geneen wetti da ngay xool ne damel man desit moo meññ Yoro Njëbi Biraan Njëbi Fall Ma Fall Biraan Amar Fall Biraan Maysa Bigé Kumba Fall Amadou Lamine Fall Amar Fall Sarr Njaay Amadou Fall Sarr Ndiaye moo meññ Birane Rokhaya Amadou Rokhaya ak Soxna Ndaak Fall ma Amadou Fall Rokhaya meññ Cheikh Ibra ak Maam Saliou Fall kon Cheikh Ibra Fall dafa bokk foofu moo tax mu mën leen a convaincre léegi nag yaa yóbbu mbaaxaan ca xëfóor yaa tax ba xol ba dootul fuur yaa tax mu sànni yetu buur fab yetu ngëm di laaj pexe Cheikh Ibra Fall moo tax ba mbaaxaan ñëw xam nga xesa bu doy waar na nag xam nga mbaaxaan ak Sëñ Tuubaa ca Daaru Marnaan keroog bi muy bëtt per yi di jël jaaseem di ko dóor ci gaali borom Tuubaa yi di jaxase diggante tubaab bi ak borom Tuubaa ba Sëñ Tuubaa daan ko mbaaxaan yaa ngi maa ngi seere yaa ngi waaye biñ demee dem ba mbaaxaan nag rëccu ñëw nag di tuub si ci njëriñ mag ñi fàq seeni yar ne mbaaxaan du dugg ci kër si ci kër borom Tuubaa li tax mooy di fàttali ko démb li mu doon def borom Tuubaa mag ñi fàq ay yar daañ ne mbaaxaan du dugg ci biir coow lu bëri kenn ci mag ñi ne mbaaxaan demal ca Cheikh Ibra Fall nga waxtaan ak moom mu indi la kooku moom bu jàppee sa loxo dana dugg fi keroog bi mbaaxaan ñëwee ne Cheikh Ibra Fall damaa bëgg a ñëw tuubal borom Tuubaa te jébbul maam Cheikh jàpp ci loxo mbaaxaan waaxu wut si kër borom Tuubaa mag ñi daañ ne Cheikh Ibra Fall mbaaxaan du dugg ci biir maam Cheikh ñaaj ak mbaaxaan bi ci biir bi ñëwee fekk fi borom Tuubaa toog mu tiim borom Tuubaa Cheikh Ibra diglu xam nga li mu ko wax dana ko waa Mbàkke baalal mbaaxaan ndax firaw na ak mbonoon nga mbaaxaan mi yëgu ca te yow yaa gën Muusaa fopp kon baalal mbaaxaan Sëñ Tuubaa daal di jégal mbaaxaan tuddi ko Abdul Xafoor moo tax nga dégg mu naan ko yaa yóbbu mbaaxaan ci xafoor yaa tax ba xol ba dootul fuur yaa tax mu sànni yetu buur fab yetu ngëm di laaj pexe xam nga Cheikh Ibra moom daan xam nga am na mbir mu ñuy wax mbir mu santoon Mbaay ma sàmm damay fàtte tur bi daa jaar ci buntu kër Cheikh Ibra Fall ci njaareem nee na mbër mi ñu koy bàkk xam nga jamono yooyu xam nga dégg nga sax Baye Moussa Ka ne booba sabar yeeg làmb yi am na ndax Sëñ Tuubaa toog na ci njaareem dégg ak yëngu mu ne loolu laa ñu ne ko ñooñ dañuy làmb nee na Sëñ Tuubaa ne leen làmb yàlla de ci ëllëg yo ma la xëyaam de am na kuy tëj làmb ja Sëñ Tuubaa jël loxoom teg ca dënnam ne man mii maay tëj làmb ja bis borom Tuubaa Cheikh Ibra Fall daa toog ci njaareem ci kees gi ci keesi njaareem yi nee na am mbër mu jaar ca ginnaaw ca buntu kër Cheikh Ibra Fall am mbërum làmb nee na ma nga ngemb supporter yi toog ca ginnaawam nee na ñu koy bàkk Cheikh Ibra ci biir de waaye Cheikh Ibra bu gudd ngay tudd góor ci kanamam ndax moom da doon moroom góor dangay wax ne maam bu ñëwee ñooy góor yàlla yi tey ñun ma ne ñii ñooy góor yàlla yi Cheikh Ibra Fall bu ñëwee ñoom dootuñ doon ay góor Cheikh Ibra ay seen góor moo tax nga dégg ñaan jëkkëri góor ñi maam Cheikh bu ñëwee ñii ñooy yegg ca yàlla di ay góor maam Cheikh bu agsee mooy doon seen njiit ñoom mbirum laa mu jaar ci buntu kër Cheikh Ibra Fall supporter yi topp ko di ko bàkk naan ko góor mokku leen ku mokkul duul góor mokku leen ku mokkul duul mbër ma jëm ca làmb ja ñu naan góor mokku leen ku mokkul duul maam Cheikh ne tëll ca bun daañu ne doom kooku duul na de doom kooku duul na de daal di fatuwaat nee na as duul nee na maam Cheikh nee na ñu mel ne aw tàngoor ba koo jàpp nee na mu génnelu toog kaay gi boo demee ci njaareem ñu wan la ko mooy siis bu banaan wëndeelu ma nga ci kërum jaayam nga ñu génneel ko Cheikh Ibra Fall nee na mu toog waaye ñu ne ma ngay wax na doom kooku duul na de doom kooku duul na de wax nga daal dañoo toog ab diir rek nee na ñu dégg ay yuux nee na làmb mbër ma jóge ca làmb ja ak i supporter nee na yuuxu wut si kër Cheikh Ibra Fall di yuuxu rek nee na ñu ngi naan waaw mbër mi moom lu xew lu ko dal nee na mu yuuxu rek ak ngemb la
gaa yi topp ci ginnaaw mu yuux ba ci buntu kër Cheikh Ibra Fall mu ne groupe nee na nag di raam wuti Cheikh Ibra Fall nee na bi muy raam ba ci kanamu Cheikh Ibra Fall jël boppam dugal ko ci suufu siisu Cheikh Ibra Fall dugal ci boppam maam sa jël ay tànkam teg ca kawam ne ko doom kii kana mu ne ko maa fi jaaroon tey naan góor mokku leen ku mokkul dul maam sa ne doom doon nga de kon Cheikh Ibrahima góor mooy góor foofu nga laaj ci ni ca Ndar maam Cheikh dafaa def politique xam nga foofu sax lu yaatu dafa am te damay yaakaar ne buñ ca duggee rek xam naa dañ koy résumé tënk ko moo tax waaw ndax Cheikh Ibrahima Ndar moom beneen jotaay la moom waaw waaye dañ ciy leeral rek comme ni nga ko questionné xam nga si Cheikh Ibrahima 1888 la dem Ndar 95 Sëñ Tuubaa dem Ndar Cheikh Ibrahima Sëñ Tuubaa xamoon na ne dana dem Ndar moo tax mu defar Cheikh Ibrahima 1888 mu dem Ndar maam Cheikh nekk fa nag di jaxasoo tubaab yi nag wax naa ko ne Cheikh Ibrahima waaw damay wax ne Cheikh Ibrahima ba ci nit adduna yi sax buñ bëggee jariñu fii nii Sénégal mënut a dem sans ñu ñàkk ba ñu tënku ci njàngalem Cheikh Ibrahima Fall am na ku ñu wax damay fàttali bi am na livre bu mu bind TFM lañ tase woon mu koy leeral ne ma livre bi ci Cheikh Ibrahima Fall la ko bind jaar-jaaram daañu ne am na foo xam ne ci France ñoo xam ne tubaab yoo xam ne livre Cheikh Ibrahima Fall bi la ñuy jàngale ñoom xam nga li tax moo dañuy gis Cheikh Ibrahima Fall di wax waxin woo xam ne sa adduna képp boo ko bëggee lijjante mën ngaa tënku ci njàngalem Cheikh Ibrahima Fall moo tax nga dégg bàyyi njëkk daan wax naan Cheikh Ibrahima Fall liggéeyal na jullit yi liggéeyal sax ñu dul jullit fii nii boo bëggee réussir ci adduna da ngay diglu Cheikh Ibrahima Fall ndax danaa doom bu ngeen defoon ni man du ngeen sonn ñu ne ko Fall noo def mu ne damaa nangu liggéey lool te néew ay bëgg-bëgg te jamono ji da ngay gis ko am nangu te liggéey bëri ay bëgg-bëgg lu mu liggéey tey muy 20 000 francs mu yemale ko ci benn yére képp toog kon Cheikh Ibrahima Fall la ñu wax ak ndaw ñi maam Cheikh nekk fa jaxasoog tubaab bi nag daan seeti tubaab bi ab biir Sëñ Tuubaa ñëw dem ci géej gi juróomi at yu njëkk Mohamed yi Sëñ Tuubaa dem kenn xamul fu mu ne dem na ba sax yenn taalibe yi jàpp ne Sëñ Tuubaa faatu na tubaab bi tamit dëkkal ci xelu taalibe yi ne leen seen waa ji sànq nañ ko waaye Cheikh Ibrahima boobu mu tëggam loolu moom li tax mooy keroog ba Sëñ Tuubaa di dem dafa taxaw ci géej gi ne borom Tuubaa maa gëm sag dem maa gëm sag dellu si Mbàkke maa gëm sag dem maa gëm sag dellu si moo tax Cheikh Ibrahima mu tëggam ne Sëñ Tuubaa moom fa lay des moom Sëñ Tuubaa juróomi at yu njëkk xamuñu fu mu nekk Cheikh Ibrahima booba Ndar di convaincre tubaab bi di jaxasoog ñoom di politique ci Ndar di jaxasoog tubaab bi ñenn ñi sax naan ko waaw yow Cheikh Ibra tubaab bii nga xam ne moo yóbbu sa sang bi ngay ñëw di jaxasoog moom mu lay seet si nangam ak nangam fekk na boobu Cheikh Ibra xelam mun lay utiliser waaw ndax tubaab bi ñoo wax ne Cheikh Ibra Fall ku ko gën a réyum xel ci kaw suuf neen gisuñu ko te nag Mouhamed damay wax ne tubaab ku mu dem ba ne ku réyum xel nga yow yaay kan tubaabam ñu ñaam xel mu ne Cheikh Ibra Fall ku ko gis muy ñëw tubaab yi wax de nee na Cheikh Ibra Fall ku ko gis muy ñëw da nga naan borom xelam yi di ñëw ku moos a ngi noonu mais gars yi dañoo jàpp ne ab dof la li tax mooy dof gi nag da koo yemale ci borom Tuubaa waaye ci nit ñi nit jaay la ci Cheikh Ibra ëpp xel ñëpp kër gu mas a am titre foncier la yor ay kayitam lambinaas bi fi tey feema pale ba ci loxoy Cheikh Ibra Fall la nekkoon Cheikh Ibra ko jëndoon ci xaalisam Sëñ Tuubaa fanaan na fa fee tey Macky Sall di yeewoo si Sëñ Tuubaa fanaan na fa mooy lambinaas Cheikh Ibra ko jëndoon ci xaalisam Baye Moussa Ka nañu keroog ba Cheikh Bamba fanaanee lambinaas bis boobu murit bi ndég nañ ndég moo xam ne jooyloo na France mooy keroog ba Sëñ Tuubaa bi ñibbisi li taxoon Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra jënd ko Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra daan dàkk ne Sëñ Tuubaa bi ñibbisi ci gaar lay jaar wala ci bato moo tax mu daan dàkk tefes yi ak gaar yi daan jënd ay kër moo tax ma ne jamono yu ñëw yàlla nañ ko fekk waaye dama ne fee tey Macky Sall toog maanaam ab Baye Fall fay mujj toog yor réew mi ndax xam nga li tax mooy ci loxoy Cheikh Ibra Fall lay mujje lépp dañoo loowaat Cheikh Ibra Fall téeku ci loxoom xam nga maam Cheikh nekk Ndar di jaxasoog tubaab bi Sëñ Tuubaa nit ci géej gi am tubaab bu ñëw ne ko Cheikh Ibra Fall soo ma jàppalee ba ma yilif meeri Ndar bi danaa fexe ba lijjanti la ba xam fan la sa sang bi nekk booba Cheikh Ibra da ngay wax ak dégg nit sax nga wax ko mu naan waaw lu tax booba Cheikh Ibra jëfandikoo wut baatin ngir xam adduna da ngay toll foo xamante si nii da ngay jàngal nit ñi nga leen ëllëg lu mën a xew da ngay utiliser sam xel xam nga booba ci baatin Cheikh Ibra Fall xam na fi borom Tuubaa mais faaw mu teg xam nga bi mu koy wër sax xam nga koo xamante ni nee na ba may xamante moom ci ësal laa xamante woon ak moom ba pare nag mu jël si àdduna di ko wër xam nga foofu noonu rek ngay jàng te xam ne nii ay kii yuñ teg la ngir yee bopp nit ñi
xam nga ndax lu baax yombut mënoo tey ni tëb rek dañ teg ko fële déedéet da yomb da ngay jaar ci ay jàdd fekk na li ñuy wër xam nga ko. dama am Serap Fall ne loo sonn sa doom doo ci jariñ. doo ca jariñu xam nga ndax nee na maa Sëñ Bàmba dañoo yàgg ànd xamante woon nañ ñoo bokk fuñ jigee mu ñëw daaru dunya nag di ko wër ci ay dëkk xam nga léegi loolu nag sa xelum bopp moo la koy may yu ci ëpp nag foofu la ñu daan noonu waaw ñeneen borom bàttin la kon lu tax mu ko doon wër yooyu déedéet boo ko tegee foofu rek da ngay daal Cheikh Ibra nekk Ndar di politique nag waaw tubaab bi ne ko boo fexee ba ma yilif meeri Ndar bi danaa fexe ba lijjanti la ba xam fan la sa sang bi nekk ma wax la ko maam Cheikh nag ne ko yow kon dinaa la jàppale maam Cheikh daal di jël ku ñuy wax Mor Fall Fëri jox ko tubaab bi ñuy campagne ci biir Ndar di campagne Mor Fall Fëri taal def Cheikh Ibra la Cheikh Ibra ko yëkkate boole ko tubaab bi ñuy campagne ci biir Ndar tubaab bi di campagne ngir bëgg a yilif meeri Ndar bi ab biir tubaab bi ñëwaat ne ko waa Fall Mor Fall Fëri déggul tubaab te campagne nag Fall faaw nga wutal ma ku dégg tubaab mu ne waa doom Mor Fall déggoo dégg naa muy làkk de waaye doom xawma lu muy wax daañu laa doom woo leen Mor Fall Debbo nee nañu woo ko ne moom day dégg na français mu ne kon jëlal Mor Fall Fëri ak Mor Fall Debbo dañuy ànd ak sama tubaab bi di campagne nee ñoom ñaar taalibe Cheikh yi day de ànd ak tubaab bi di campagne ba yàgg ñoom tubaab bi dellusiwaat ndax gëmul na Cheikh Ibra mën na koo jox meereem Ndar bi mu dellusiwaat ne ko Fall nag campagne ñaar du ko def sa mbooloo ñu doon jox ñu ànd ak man maam Cheikh ne ko yow demal rek bu la waa Ndar wóotilut xobi gare yu ci Ndar yépp laay def ay carte te xoolal Ndar dañoo contre tubaab bi kenn wóotalu ko de te moo gën a meereem Ndar bi na Sëñ Saliou defoon Abdoulaye Wade xam nga Abdoulaye Wade te yëkk ga gars yi wóotaluñ ko de mais Sëñ Saliou moo jëfandikoo baatinam jox ko réew mi karoog noonu la Cheikh Ibra Fall jël bagage ya jox ko tubaab bi nag ne ko kon gannaaw jàppale nga ba mu yëlif meereem Ndar bi danaa lijjanti ba xam fan la sang bi nekk tubaab bi ñëw bind Cheikh Ibra Fall ay dossier ne ko sa sang baa ngi Gabon léegi nag Cheikh Ibra Fall kon xam ne sang baa ngi Gabon mu ne ko dinaa fa yónneelu boo gisee ma naan la ndax dafa yaatu damay bañ su ma ci taxawee rek mu jël temps bi moo tax may tënk nii rek Cheikh Ibra Fall nag daal di bind leetar borom Touba yónneelu ko Gabon Sëñ Touba jot ca leetar ba nag daal di tontu Cheikh Ibra Fall boobu ku ñuy wax Abdoulaye Ndour booba ci gaal yi lay liggéey ab mool la Gabon la daan jóge daan ñëw Ndar Sëñ Touba ne ko ndax xam nga sama taalib bi ñuy wax Ibra Fall mu ne ko waaw mu ne ko boo demee nga joxal ma ko bataaxal bi keroog bi Abdoulaye Ndour ñëwee ci Ndar laajte Cheikh Ibra Fall ñëw ne ko sa sang ba day moo la jox bataaxal bi maam sa kaw da nga jël bataaxal ba taf ko ci dënd ba Cheikh Ibra Fall daal di woolu Cheikh Atoumane Diop Sëñ Mët Gay Banna Sëñ Modou Gay Maaro ak Sëñ Bay Seck ay magi taalibe lañ Cheikh Ibra Fall dawaan di soog ñoom maam Cheikh woo leen daal di génne leetaru si Sëñ Bàmba bi liir ko jox Cheikh Atoumane Diop liir jox Sëñ Mët Gay Banna Sëñ Mët Gay Banna liir jox Sëñ Modou Gay Maaro liir jox Sëñ Bay Seck liir moom daal di xër rek daal di lekk leetar bi moom jàll la ko maam Cheikh ne ko doom Bay Seck leetar bi Sëñ Bàmba bi doom pare gu ma ci ñaari fan lañ ca teg Sëñ Bay Seck faam maam Cheikh nag daal di dajale addiyaam nag jox ko Sëñ Ibrahima Basel mu daan ànd ak Sëñ Fallu Fall daan fekk Sëñ Touba Gabon nag daan yóbbu ci addiya waaw sa ndaw danaan dem ba Gabon di yóbbu saako yu rom di yëg ca gaal yori bong doo denc ci lëf ba muy maxe xam nga léegi Cheikh Ibra Fall nekk fa nag di politique rek di yónnee dem ba Cheikh Ibra Fall da daan defar ay gàtt booba am na tëgg bu nekkoon foofu ca Ndar mu daan tëgg ay bërigo léegi maam Cheikh di muusal ay xar di ko def ci bërigo yi ñu koy kaste ñu ko daan teg ci bato yi mu daan fekki borom Touba Gabon nes tuut nekk fa maam Cheikh nekk fa jaxasoog tubaab bi di signé ay kayit suñ tubaab jugee fële maam Cheikh signé waat kayit mu jugee fële ba nit ñi bisee Sëñ Basiru Mbàkke wax ñu ko ci meneen baaxil xaddim mu Sëñ Tuubaa nee na gannaaw dogalub yàlla li dellu si waat Sëñ Tuubaa fii ci loxoy Cheikh Ibra Fall la jaare ndax li tax nee na moo doon communiquer ak tubaab bi di waxtaan ak ñoom di leen convaincre di politique fexe ba Sëñ Tuubaa ñibbisi kon nag bés ba Sëñ Tuubaa ñibbisee nag ñu teeru ko fii ne waxtaan ku may dëgg da nga xam ne damay tënk am na fu bëri boobu ma taxawee dama la ko waxee sànq damay taxañ rek muy dem ndax heure baa ngi dem te xam naa fi ñu war a duggaat mën naa bëri
keroog bi Sëñ Tuubaa ñibbisee nag maam Cheikh ñëw teertu ko ñoom maam Cheikh Anta boobu am na tëgg bu ñuy wax mbaay la santoon boobu ab géwél la day tagge waaye boobu ci port bi lay liggéey te dañ koo embauché nee na mu yëg ne tey la borom Tuubaa di ñibbisi nee na ma ne man daal ñàkk fekke teertu Sëñ Tuubaa bi daal ñu dàq ma moomu ko gënal waaye danaa ko fekke ji keroog ba Sëñ Tuubaa di ñibbisi ci géej gi kanam maam Cheikh Anta Cheikh Ibra keroog bi Sëñ Tuubaa ne tëll ci gaal gi rek nee na mu day wut si ko ma tabara mbaay la keroog bi Sëñ Tuubaa ne tëll rek ma tabara mbaay daal ñu wut si borom Tuubaa di ko tagg waaw nan ko ballaak marar ay saak Sadio maam Jaara Buso aw dikk Kamara ndumbe daara jëng daara maam Ansa soxna wala soxna Jaara Sëñ Tuubaa ne ana koy wax loolu ñu ne ko ma tabara mbaay la de mu ne maam Cheikh Anta neexalal ma tabara mbaay mi keroog maam Cheikh Anta wax ne keroog ay billet lay jël di ko jox ma tabara mbaay waaw kon ci tënk rek Cheikh Ibra nam nekk woon Ndar mooy politique bi ak di defar tamit ay góor yàlla ndax Cheikh dafa noonu la jóge dugg Gànjool si suñ mudloo mu jël ko Gànjool si amul njaay suñ mud njaay jàll noonu nga gis sax noonu lay jaar ba Gànjool dem ndaan ni mu demee ndànd dem tugg dem ndaay faal dem fële tugg moom fële taalibe gis bul murit waaw foofu la ko taalifee ci booba ay kàngam yu ko doon kontul ci ñàkk a jàng ne nañ Cheikh Ibra Fall jàngut ku ñuy wax Demba Yaara Jum ak Ma Faal Ñang Ibrahima Soggu ak ma Yaara Jum Demba Yëmb Jóob ma Yaara Jum Ma Faal Ñang ak sëñ Ibrahima Soggu ak sëñ Ma Faal Ñang ñooy jébbal Cheikh Ibra Fall Demba Yëmb Jóob ak ma Yaara Jum di diina Cheikh Ibra Fall ci ay bayit nan bu xamoo dara jàngoo maam Cheikh nag taalif fa nag gis bi murit di leen leeral lan mooy julli ak lan mooy sàtte li nga xamal ne lii maa ngi ko gën a xam kon la ko fa taalif sëñ Mouhamed ci tënk rek ci côté boobu. waaw kon bu ko defee sëñ Baye Cheikh jërëjëf si leeral yu am solo yi waaye xanaa ñu jàll suñ ñetteelu bunt yi mooy jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall waaye ak mag ñi waaw bu ne maam Cheikh Ibrahima Fall ak mag ñi nag dama si tànn man benn dëkk boo xasee nii dama koy topp say waxtaan waaye dëkk boo xam dama koy topp bu baax waaye nag maam mu nekk dëkk taarix nekk dëkk cosaan waaye nekk dëkk maam Cheikh Ibrahima Fall waaye nekk dëkk boo xasee nii maam Cheikh Ibrahima Fall dafa defar ay góor yàlla waaye dafa wàcce ay góor yàlla mu si mel ne Jëbu Fall mu si mel ne Jëbu Fall maa ngi dana topp sax sa benn waxtaan nga doon wax Jëbu Fall ak mag ñi ak seen dégg ba waaye nag ku si mel ne sëñ Mamour Ndiaye tombu deel waaw ak sëñ Baye Moussa Ñang koll waaw ñu si mel ne ñooñu waaw ak mag ñi nga xam ne Cheikh Fall dafa leen jébbu rek ak baat yi ñoo xam ne Cheikh Fall wane na ko fa rek ak mbiri Cheikh Fall ak jébbu ak mag ñi. macha allah jërëjëf Mohamed macha allah ci question yi ni muy ñëwee macha allah waaw xam nga jébbu moom Cheikh Ibrahima ko sancloo da ngaa tudd nag dëkku baatin nag nga tudd dëkk boo xam ne bu gaa yi xamoon li fa nekk ku nekk dana fa jéem a teg tànkam jébbu googu ñu wax Baye Cheikh Dieng moom ko nettali ca Gébbu Fall dama sama nijaay Baye mu Fall ku ma ñoom rek moo njëkk a ñëw Gébbu maam Cheikh daa xëy ci njëriñ daa doom wol leen ma Fall Baye mu Fall ku ma ñoom rek taal bépp Cheikh Ibrahima la woon nee na Baye ma Fall ñëw ci njëriñ maam Cheikh daa doom ma Fall mu ne ko Fall mu ne ko ren damaa bëgg ngeen dem ca àll ba dem liggéey foofee may ne yabal nag na ngeen xam ne am murid du fa dëkk nee na Baye ma Fall daal di yuuxu daal ne ko Fall ñun de dañ lay topp bëgg a doon murit tax ñu ànd ak yow daa doom ma Fall xamoo li ma wax de damaa wax ne doom foofu ku fa dëkk weesu nga murit doom foofu ku fa dëkk weesu nga murit nee na Baye ma Fall daal di yuuxu nag dañ ne moom day fanaani moom ci tënk rek Baye ma Fall topp guddi gi dem jébbu bi Cheikh Ibrahima Fall nee na maanaam fi la ñuy fale ndax Cheikh Ibrahima Fall moo wax ne doom Xur Mbàkke la ñuy dajalee dossier yi góor yàlla yi waaye nee na Gébbu Fall la ñuy fale Gébbu Fall ak Touba ñoo maase ndax Cheikh Ibra Fall bi muy gor Touba bu guddi gee day dem gor Gébbu waaye nag da koo bàyyi woon noonu ba at biir ci ca fa yebal Baye ma Fall ku ma ñoom rek ñu yaatalaat daara yi sañ ci daara yi man Cheikh Fall bi nga ñëwee dina nëkk suuf si teeku daañu naa doom suuf su neex a jaamoo yàlla ngi nii doom suuf su neex a liggéeyal Sëñ Bàmba ngi nii doom su kaw gi nangu na suuf gi nangu na maam Cheikh daañu wax ne doom fanaan ñetti fan yu jéem nee na jar na sol dàll weñ nee na di daw ak moom ba mu xar maam Cheikh wax ne doom dëkk bii kat dafa neex a amee yàlla am na dëgg gu fa nekk boo demee ñu war la ko dëgg ci maam Cheikh kaw daan sukk ca dëgg daañu naa doom sama dëgg gi ci géej
ak dëggu Sëñ Bàmba ga ca Touba, ndax tey fii ñu denc borom Touba am na dëgg bu fa nekkoon ca Màkka ca Kaaba ga fañ denc yonent bi am na dëgg bu fa nekkoon. maam Cheikh keroog ca dëggu gébb ga la toog daañ laa dum sama bët ji ak dëgg ga ca Màkka ak dëgg ga ca Touba doom ñetti dëgg yi doom ñoo lànk àdduna. loolu Cheikh daa ko wax ca Gébbu Fall mag ñi ne ñoo ko fekk. maam Cheikh toog na fa bis ku ñuy wax soxna Mati Camara sar xool la ñëw naa sunu ndey ñëw na sunu baay ñëw na maam Cheikh di wax ba yàgg naa doom diglu leen doom loo wax nee na ma ne ko dama ne Fall sunu ndey ñëw na sunu baay ñëw na naa doom wax nga dëgg de doom kara nga ne xam ne mën naa leen ndey mën naa leen baay doom ngeen faatandoo woon doom yéen ñëpp doom ñu sàngandoo leen doom kuñ ne jëy ci biir bàmmeel ma ni ba Fall maa nangu su boobaa da ngeen xam ne mën naa leen ndey mën naa leen baay loolu Cheikh Fall gébb la ko waxee woon gébb maam Cheikh Fall dafa lu ne ndax ci gébb lañ toog li may wax nag Baye Mor Ndiaye tomb del moom nga tudd dafa jaayante rek Cheikh Fall di gas lu ab teen Baye Mor Ndiaye tomb del bokk ci ña koy gas nee na ñu gas ba am fanweeri meetar waaye teen bi bëttu kon loolu gudd na nee na nag ñu génn nag di noppalu boobu Cheikh Ibrahima day génn nee na ñu génn nag di noppalu Cheikh Fall bët leen daa doom lu ngeen di def ñu ne ko Fall ñun day dañoo gas ba am fanweeri meetar waaye teen bi mënut a bët ñu génnoon di noppalu maam si doom du ngeen am yàlla de Baye Mor daaj tëb ne ko Fall lu tax diglu Cheikh Ibrahima Fall ay waxam dañ laa doom Mor Ndiaye mu ne ko Fall mu ne ko doom ab tool ku ko jiwee soo mënee dem soo mënul bàyyi doom tool ba booy Mor Ndiaye mu ne ko Fall mu ne ko ngërëmal yàlla ku koy labate soxna soo mënee dem soo mënul bàyyi doom doo yeggale Mor Ndiaye mu ne ko Fall mu ne ko doom képp koo xam ne dañ ne góor yàlla la mu tarbiya ba làq ngërëm ñëw ci dëkk ñu tooñ ko ko tooñ faatuwut jëm tom réew doom kooku doom góor jigéen la doom waaye du góor dégg naa karoog Baye Mor Ndiaye daal di yuuxu rek day daal tàbbi ci biir teen bi te yóoruñu ko te boobu kuy dugg dañ lay yoor waaye karoog Baye Mor Ndiaye dafa yuuxu rek moom daal tàbbi ci biir teen bi moom mag ñi daal di yuuxu daal ne Baye Mor Ndiaye dee na maam Cheikh daal dugg ci biir ab biir ñu naan Mor Ndiaye dee na mi ngi ci biir teen Baye Mor Ndiaye yuuxu ci biir daañu déewu na de pikk nee na gaa yi sànni ko pikk bi nee na muy dóor nee na ñuy jukki nee na di tuur nee na ñuy gas nee na ñuy gas nee xam nga teen bu dem ba doon fanweeri mètre loolu gudd na mënut a bët nee na ñu dem ba waxtu timis nag ñu ñëw ne Cheikh Ibrahima Fall waaw Baye Mor Ndiaye nda bu ta génn de te teen bi bëtt Cheikh Ibrahima Fall ñëw taxaw ci buntu teen bi teen ca kaw daañ naa doom Mor Ndiaye mu ne ko Fall mu ne doom Mor Ndiaye génnal kuy liggéey ba jant so da ngay génn nee na Baye Mor Ndiaye ne ko Fall da nga ne ku noppal du am yàlla kon naa dee ci biir teen bi ndax ma am yàlla maam Cheikh duggaat ci biir ak biir nee na guddi gi tàmbalee nee na mi ngi tàmbalee guddi nee na maam Cheikh ñëwaat naa doom Mor Ndiaye ba léegi de Cheikh Ibrahima wax ak moom waaye xulul teen bi nee na karo day teen di wax ak Baye Mor Ndiaye ci suuf doom Mor Ndiaye mu ne ko Fall mu ne Mor Ndiaye génnal nag kuy liggéey ba jant sox da ngay génn Baye Mor Ndiaye ne ko Fall dangaa nekk ci biir soxlaam ndox ma nekk ci biir soxlaam ndox du ma génn te tey bëtu gannaaw ku noppal du am yàlla naa dee ci biir teen bi ndax ma am yàlla wax ne karoog maam Cheikh bi ne ko Mor Ndiaye tey ma war na ni ñuy gàddoog jàpp karoog maam Cheikh ñu leen def karoog loxo yi wax mag ñi nag nee nañ Cheikh Ibrahima Fall su ma saada aj loxo yi rek nee na yéeg na maam nee na mu néewtu fi nee na karoog Cheikh Ibrahima Fall dafa aj loxo yi nee na teen nee na bi mu xoolee teen bi rek teen ngeen dafa bëtt nee na dana teen nee ndox mi moo sànni Baye Mor Ndiaye ci kaw nga xam ne bëti Cheikh Ibrahima Fall moo bënn teen bi Baye Mor Ndiaye ndox mi moo ko fi tax nee na Baye Mor Ndiaye daal di fi taxe nag ci biir teen bi rek daal di cëpp maam Cheikh daal di wane ginnaaw booba tàngoor yi mu ngi ko jàpp mu ne doom nañ ñu dugg ci biir daara ji wutal ma toogukaay Baye Mor Ndiaye ñu fi taxe ci biir teen bi moo génn dem daw ci biir daara ja yëkkate toogukaay bi ñëw tegal ko Cheikh Ibrahima bi Cheikh Fall di toog jàpp loo xam ne doom kookana mu ne ko maanaam Mor Ndiaye mu ne doom Mor Ndiaye yaa duggoon ci biir teen bi mu ne ko waaw mu ne ko yaa génnaat indi ma toogukaay mu ne ko waaw mu ne doom Mor Ndiaye mu ne ko Fall mu ne doom ba ngay xëy si ci man doom sa maqaam ci ñeent la tolloon muy kaat waaye doom bi nga duggee ci biir teen bi doom ba génn doom tomb naa sa deel maqaama la wax de xoola ci Cheikh Ibrahima Fall lañ ko mos a gis nag ku xëy si ci Cheikh Ibrahima Fall am maqaam kaat maanaam te xam nga deel guñ tombut kaat la waaye boo ko tombee nag 700 lay doon maam Cheikh ne ko bi ngay laataa dugg ci biir teen bi sa maqaama ci kaat la tolloon waaye bi nga duggee doom ci biir teen bi doom ba génn doom yëgale naa la maqaamam 700 muy Mor Ndiaye tomb deel Cheikh Ibrahima Fall ci gébb lañ toog ñu bàyyi Sëñ Tuubaa fukki sàq ak ñaar Baye ma Fall ku ma ñoom rek karoog moo jiite mbay ma
ñu dem ba soq ko ba defar dugub ci ba war koo bojj nee na asamaan si tàmbali yëngu Baye Fall ku mel ñoom daw ci Cheikh Ibra Fall ci biir daara ji ne ko waaw Fall asamaan si neexul de te digg bi suñ Bàmba ji suñ moytuwul dana taw te dana yàqu maam seen doom ma Fall mu ne ko Fall mu ne ko dem leen ci liggéey ba rek Baye Fall nee na ñu nekk ca nee na di bojj nee na ñii di sol nee na ñii di ñaw nee na ba yàgg nag ñu dégg riirum ndox mi nag di ñëw nee na Baye Fall dawaat ci Cheikh Ibra Fall ne ko Fall loolu nag di riir moom am ndox képp la te ak biir dugg bi si suñ Bàmba ji dana yàqu maam sax kër gën a bëri nee na daal di jaar ci buntu sarale ba ak biir nee na mu génn nee na xel wa nax saay maam seen doom Mikaayil laa ne bul tooyal dugg bi suñ Bàmba ji déglu Cheikh Ibra nag moom nga mas a gis ci moom mu naan Mikaayil laa ne doom Mikaayil laa ne bul tooyal dugg bi suñ Bàmba ji mu ne ma jot na ndigal fépp lay tooyal diglu Cheikh Ibra nee na ma weesu ko fa moom dem te ko tawloo mu fomm taw ab biir suñ Tuubaa yónnee la woolu Cheikh Ibra Fall ñu ko Mikaayil li ngay ñëw di ma kalaat ak yow digg bi dégg nga suñ Tuubaa xam nga ñooñu kenn xamul luñ doon Mikaayil di si suñ Tuubaa wax de Mikaayil Cheikh Ibra Fall dafay ñëw di ma kalaat ak yow lu leen jote nee na maam seen ne ko Mbàkke Mikaayil day daa jot ndigal ma ne ko bul tooyal dugg bi si suñ Bàmba ji mu ne ma jot na ndigal fépp lay tooyal ma weesu ko fa moom dem te ko taw la mu fa mu taw bi waaw loolu Cheikh Ibra Fall ci gébb la ko defoon bay daw dëggee Baxdaas boo demee ca gébbu dañ lay woon Baxdaas yoonu fa jëm moo gébbu Fall benn la mais ci daara yi la bokkoon bay daw dëggee Baxdaas Cheikh Ibra Fall dafa ñëw ci seen daara ja tey boo demoon Mohamed da ngay gis déeg bi nekk ne daara ji nekk nii déeg bi nag waxtu nawet la déeg bi nag di fa ne waaye bu nawet bi jàllee da ngay gis ndox mi tàmbalee dem déeg bi ak daara ji ñoo jàkkaarloo daara Cheikh Ibra Fall ji ku ñuy wax bay daw dëggee Baxdaas moo jiite woon daara ji waxañ ni bi Cheikh Ibra Fall day na seet si keroog maam Cheikh bu ñu ñëwee dafa taxaw ci buntu daara ji nee na maam Cheikh di xool déeg bi di xool daara ji di xool déeg bi di xool daara ji ba yàgg mu ne doom moo daw dëggee mu ne ko Fall doom wala ma daw dëggee Baxdaas nee na ñëwoo bay daw dëggee Baxdaas bay daw dëggee ne ko Fall yow ñu la daara bi nammee nga ñëw taxaw ci buntu bi doo yëg si ci biir maam seen doom seen daara ji doom ku fi dugg doom yokk te doom jamono ji doom bëggatumaa yokk te nag ku dul Cheikh Ibra Fall nag yokk la bëgg digg xam nga Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall dane Sëñ Tuubaa dane sànni naa ko foo xam ne ba fa xawee ko woon ba ëllëg yomal xiyaam doom du laal suuf waaw moo tax maam Cheikh ne doom seen daara ji doom ku fi dugg doom yokk te jamono ji doom bëggatumaa yokk nee na bàyyi daw dëggee taxaw Cheikh Ibra Fall taxaw dongo yi taxaw Cheikh Ibra Fall di xool déeg bi nag di xool daara ji doom daaw dëggee mu ne ko Fall mu ne doom fu ngeen ne naane ñu ne ko xanaa ci déeg bi daaw dëggee mu ne ko Fall mu ne ko fu ngeen waxte li ngeen sangoo mu ne ko ci déeg bi daaw dëggee mu ne ko Fall mu ne ko doom li ngeen di togg nag mu ne ko ci déeg bi daaw dëggee mu ne ko Fall mu ne li ngeen di fóote sagare yàlla yi nag dégg nga xam nga Cheikh Ibra ay waxam dafa naqaree xam fu ngeen di fóote sagare yàlla yi xam nga da ngay dégg sax ku naan waaw Cheikh Ibra mas naa koo dégg ku naan waaw Cheikh Ibra dégg naa ne wax naan doomu yàlla yi kat mu ne ko yàlla nangam day am doom xam nga fekk ne Cheikh Ibra fi muy waxee ne gay xamul dafa am tout tànk teel ma foofu nag ci Baxdaas dafa am tout tànk mu mas a ñëw ci Cheikh Ibra Fall jaayante ak moom nee na ndaayam di jooy bu dégg bëccëg nag jamono yooyu ku sa doom dem sa nijaay moo koy jëli ci nen nijaayam nag ñëw ci Cheikh Ibra Fall di jaay xam-xam ñëw na Cheikh Ibra Fall diw ci yow la ne mu ne ko waaw man de ndaayam a ngi yooyu bu dégg bëccëg te man Fall maa jàng ci xaddis ñu ne alxuraan ñu ne àjjana mu ngi ci suuf ndëggul ndey dégg nga de muy jaay Cheikh Ibra Fall am njàng waaye diglu koog Cheikh Ibra mu ne ko waaye nag Fall maa jàng ci alxuraan ñu ne àjjana mu ngi ci suuf ndëggul ndey maam seen doom bala ngeen a wax doom jëleen tey doom loolu jan ndey la yàllay wax daañ ne doom nday ju nar a dem sawara nan la àjjana di nekk ci suuf ndëggu daañ ne doom loolu ba ko sëñ Bàmba ba ko yàllay wax doom nday ju mel ni man ak si sëñ Bàmba doom lay wax maam Cheikh ne doom man ak si sëñ Bàmba ñooy fekk ci àdduna koy dee di dund dund nag mooy koo xam ne day dund nii rek waaye lu baaxam lépp dee la Cheikh Ibra Fall nee na maag sëñ Bàmba ñu jël ko ëmb ko ci lislaam doom wësuñ ko ci lislaam doom sàmp ko ci lislaam muy def di din te kenn ci man dara doom jooju nday doom la yàllay wax xam nga doomu yàlla yi maam Cheikh ne doom kuy xewe yàlla doomu yàlla nga tey Mohamed da ngay dégg ñu ne doomi européen yi doomi si sénégalais yi doomi Italie yi pourtant Italie ëmb leen ba dina ne am doom de xam nga li tax mooy dañ faa nekk dafa liggéey seen lépp nag ñu ne doomi italien yi
doomi si sénégalais yi dañ fay nekk seen lépp nag ñuy xëy di wàcc ñu ne doomi sénégalais yi Cheikh Ibra Fall bu wax doomu yàlla maam Cheikh doom kuy xëyal yàlla doom du ko gontal doomu yàlla moo tax mu daan wax na naa doom fu ngeen fóote sagale yàlla yi ñu ne ko Fall ci dégg bi maam Cheikh naa doom xalaas doom doom si seen dégg bi doom kéemaan na de maam Cheikh naa doom daaw dëggay bax daas mu ne ko Fall doom daaw dëggay bax daas ndax Cheikh Ibra bu daan wax waxam ñetti yoon lay wax daaw dëggay bax daas mu ne ko Fall daaw dëggay bax daas mu ne ko Fall doom ëllëg yomal xiyaam doom da ngeen gis doom ku texe te doom bu defal dara borom Tuubaa te doom seen dégg bi rek doom ci la romb doom naan ci wala doom ak jur diglu Cheikh Ibra Fall maam Cheikh neen doom dégg ngeen sangu doom di ci naan di ci fóot maam Cheikh nee na doom ak jur da ciy romb maanaam aw bëy wala aw nag naan ca nee na nag woowu nee na fu mu tuur ndox wax ga ca sax nee na bëyu ko lekk bëy woowu nee na fu ñu ko rey nee na ku lekk ca ndawal la texe bu ñu tee sooma doom ku ca naan doom texe muy waq de hawaïj allazina daamu fi xidmati wa hablahu maaraamu loolu ci gébb la woon gébb la Cheikh Ibra Fall santaane woon keroog ba Baye Moussa ñeen kollu Cheikh Ibra Fall nekk njëriñ jëm gébb dañ ne Baye Moussa ñeen kollu yenul bëskin bi booba Cheikh Ibra ngi njëriñ waaye booba Cheikh Ibra Mohamed mi ngi ci otom ba ndax Cheikh Ibra Fall kat damay wax ne dafa jekkoon àdduna pare dëdd ko jamono ji nag Mohamed da ngay gis koo xamante si ne day wër àdduna ba sonn mënu koo am mu soog a ne damaa dëdd déedéet dëdd woo de àdduna la dëdd yow xam nga ci dëdd àdduna mooy ki am àdduna tee ko fii àdduna wut si ko woon ginnaaw waaye su fekkee ne yow sëriñ bu ne dem nga fa ñaanlu duxut jël bu nekk dem nga ca duxut liggéey bu ne liggéey nga ko lijjanti nga ba sonn duxut nga ne damaa dëdd àdduna déedéet àdduna la wan ginnaaw yow àdduna da nga koy am ba pare soog ko mën a dëdd Cheikh Ibra dëdd woon àdduna maam Cheikh ñetti oto la amoon min jekk woon àdduna Volkswagen commune car doon su Cheikh Ibra ko njëkk am si Modou Mbend moo ko daan dawal way juru xalifa bii tey nekk moo ko daan dawal oto ba bu daan dawal nee da daan baaral naan naa la jalaala naa la jamaala li man taxal rabbi samaay maam Cheikh nekk ci kanam oto bi te njaareem maam Cheikh dañ ne Baye Moussa ñaan ko yenu baskil bi fekk ma géeb maam Cheikh taal oto bi moom jël géeb bi moom xam nga baskil nag faaw ñu koy leeral nit ñi ku ko xamul baskil mooy li ñuy peesee saagu pepp yi baskil mooy li ñuy peesee saagu pepp yu mag yi Baye Moussa ñaan ko yanu ko moom jël géeb njaareem ba géeb la wax de mu yanoo ko njaareem jël géeb waxam ne keroog Cheikh Ibra Fall moom nekk ci oto bi su Modou Mbend di ko dawal mooy mu jël géeb maam Cheikh dafay ay yegsi gaare akom otoom rek Baye Moussa ñaan yegsi akom ñàkkam moom dañ ne yéndi leen ma nee na keroog bi ñu koy yéen te géeb ba Baye Moussa ñaan daa di wax xam nga magi Baye Fall dañ leen wax nga yaakaar fekk na am na luñ ci dëxëj bi ñu koy yenn nee na mu ne duul ñu ne Baye Mor Baye Moussa ñaan koll Baye Moussa ñaan koll maam Cheikh daa doom lu mu wax ñu ne dana duul mu ne doom wax na dëgg doom góor bu tàngee doom lu mu wax dëgg la doom góor bu tàngee doom lu mu wax dëgg ndaxte duul daa jàpp aw tur waaw xam nga duul boo ko amatee ñeent fukk la daa am tur wu mu jàpp mag ñi dañuy wax dara muy nuru ci yow saaga fekk na dafa am lu mu jàpp waaw xam nga dina dégg ñu naan bu jum ngëcc ñu ne waaw fekk na dafa am lu mu jàpp mag ñi ci àddat lañ daan dox ñoom fii ne lu ñu la wax rek boo demee da nga ko mën a seet ci téere yi di ko ci gis kon géeb bu lu ne xew na fa Baye Thierno Sall ci magi Cheikh Ibra Fall la bokkoon bi Cheikh Ibra Fall dem boobu wàccagul ci daara ji Baye Mamadou doon turé nee leen fii bere bu suñ sayu tey nekk fi lañu Baye Thierno Sall romb bisu tam xarit nee na yor ak mbuusam mer gàddu nee na romb ñu ne ñu yéen a ngi nii toog nag waaye damay faatu ci ñu ne ko waaw Baye Thierno Sall bisu tam xarit mu ne maa ngi dem de Cheikh Ibra damaa woo damay faatu ci ñu ne ko waaw Thierno Sall cere tam xarit bi nag mooy leen duma ci reet de Cheikh Ibra ma woo te damay dem ñu ne ko waaw yow Thierno Sall noo fi bàyyi dëkkul suñu dam mi naan damay faatu ci Baye Thierno Sall ne ma faatoo Touba ji ngeen taxañe ma denc ma fàtte ma la du def Gébu Fall ga mu doon ñàkkale Cheikh Ibra Fall ba am ngërëm falaay dem faatoo fa ma lay kii yow ma dama bàkk ba waa amee xam ne Thierno Sall Cheikh Ibra maa ngi ñëw daa dem ñu fanaanal ko ca Loora ga xëy yelwaat ko indi Touba te sëñ bi Loora ga boo demee ñu wan la ko ma nga Gébu Loora ga ñetti mag ñoo doon dox ci Gébu Fall booba ñu ngi tëdd Cheikh Ibra Fall
nee ñu taxaw daal ñun daal nañ dagaan ba xam li ñu liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall yàlla nangu na ko wala nangu ko mu ne ko nu ñuy def mu ne ko dañuy for ab bant bu wow ñu samp ko fii suul ko ñu dagaan ne fu fekkee ne li ñu liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall yàlla nangu na ko bant bi balaa déwén na jéb bi na doon ak garab te bu jébbee képp kuñ fi tëral boo faatoo na nga dem ak aljana ci déwén sax garab bant boobu moo doon ak loora tey boo demee tey loora ngaa jéb te ab bant laa wax de mag ñi dañ naan dagaan ñoom seen di xool seen diggante ak yàlla ba xam daa am ñaari mag te Géebu Faal booba ñu ngi tër bii Cheikh Ibra ndongo yi Cheikh Ibra ci daara ji nee na ñaari mag yi nee na di dox ci àll bi ba guddi nee na nag ñu ne ñun nag nañ natt suñu bopp ba xam li ñuy liggéeyal yàlla nangu na koom déet mu ne ko nu ñuy def mu ne ko dañuy takk suñuy bët ñun ñaar daw dugg àll bi daw wër àll bi nañ tasawaat fii nag bu ñu fàqa saloo wala ñu tëqatalu wala dig jàmm wala ñu xaaxaam wala ñu mbëkk garab nañ tekk suñu laxasaay xam ne ñun liñ liggéey Cheikh Ibra Fall dara nangu ci nañ takk jaayantewaat liggéey xam nga sëñ bi loolu kéemaan la takk say bët la wax de takk say bët daw dugg àll bi te nee na buñ fàqa saloo wala ñu mbëkk garab wala xaaxaam sax jëm leen wala dig nee na ñoom amuñu ngërëmal yàlla ñaari mag yi takk si seeni bët nee na daw ne dugg àll ci guddi gi de nee na wër àll bi yëpp nee na ñëw teeraat ku nekk laaj sa morom loolu daal mu ne ko man de wax dëgg yàlla fàqa saloo daanu mbëkkuma garab dig jëm keneen ke ne ko mu ne ko ma ne noonu ñu ne ñu xëy si nag luy Cheikh Ibra Fall maam seen doom yéen ñaar ñi mag mu nekk doom ci guddi toog ngeen ko yëkkati ci guddi gi muy béjjitee garab ak deex randalee xaaxaa ndakate boobu ñooy daw ci biir àll bi waaye Cheikh Ibra randalee xaaxaa ñu leen ak di leen pusaleel garab yi xam nga tax mooy maam seen doom képp ku may woo nag ma woo ci li ko jar maa gën a gaaw melax ko duma wóote maam sax danaa doom sama tur yooyu ñuy wax xuddaamu ku ma ci waay woo ma wuy si la xuddaamu maam Seex nee na lu ma ci waay woo ma wuy si la loolu nag ko waxtaan a tax sax ba ma agsi maam Seex nee na doom sama tur yooyu ñuy wax xuddaamu nee na lu ma ci waay woo ma wuy si la waaye ne doom maa gën a gaaw melax ko dama wóote bis daaw ko ne ci njariñ ci géej nee na di dox ba mu guddi nee na gaynde traversé ko nee na bi mu ne Cheikh Ibra Fall nee na man dañu ko sëq sànni ko kër Cheikh Ibra nee na mu xëy si nag xëy si fayar teel ñëw ci buntu bi Cheikh Ibra Fall nekk nee na mu sukkale ko Fall maam seen naa doom ko kanam mu ne ko mën a diw maam seen naa doom yaa ragal gaynde mu ne ko Fall kon de yaa musal biig waaw kon loolu lépp ca gébb la xewoon si suñu Mouhamed ci tënk rek maam Cheikh Ibrahima Fall ak jébbu waaye maam Cheikh Ibrahima Fall ak mag ñi loolu matale na sëkk waaye wane tamit dimi maam Cheikh Ibrahima Fall maam fu mu nekkoon maam kon day wane ne maam Cheikh Fall kon nekkuloon si dara si lu liggéey maanaam si toolu suñu borom bi si loolu si la nekkoon waaye tamit nekk si loo xam ne xettalu bindee fi maam gën nga ne firnde ne maam Cheikh Fall xettalu bindee fi moom suñu tubaab moo leen tax wala ñoo ko tax waaw fi ñu wàccee suñu kàddu rek tëjee ko jotaay bi mooy jëmi maam Cheikh Ibrahima Fall ak njaarim ndax maam Cheikh Fall ak njaarim kat maam Cheikh Fall la ko organisé woon ndax maa ngi dégg sa si bàyyi njëkk a jóg suñu baay bu baax ba mu si safa baay bu góor yaa na ko suñu borom woyofal suuf si kawam te tax ñu si barkeeram muy wax ne maam Cheikh Fall amoon na organisation si jëmmam nga xam ne njaarim sax maam Cheikh lépp góor ñi ñoo ko daan def ñoom jigéen mus kaa toggal muy maam Cheikh Ibrahima Fall ak njaarim ni mu ko organisé waaye ak maanaam xam nga ne fa la mujjee moom maam foofu la wàccee liggéey waaye maam Cheikh Ibrahima Fall ak jëmmam moom organisation maam ni mu meloon moom si physiquement ni mu meloon par rapport ak fekkee nit ñi di yóbbu ndax nit ñi moom demal na ba dëkkal maam Cheikh Ibrahima Fall fu mu dëkkul ndax ñoom sax am na ñoo xam ne sax génn maam Cheikh Ibrahima Fall ak njabootam si diine te fekkoon ne maam Cheikh Ibrahima Fall mooy fondement diine bu ko jéem a màbb rek moom diine ngay màbb kon maam Cheikh Ibrahima Fall ak jëmmam waaye maam ak ñi àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall mooy ñi nga xam ne ñooy Baye Fall yi maam ak seen melukaan waaye boo doon soññ ngir Baye Fall yi ak nit ñi maanaam lu mën a jàngate si maam Cheikh Ibrahima Fall roy ko si maam Cheikh Ibrahima Fall ndax suñ ko defee rek développement am si wàllum adduna waaye développement am si wàllum suñu diggante ak suñu borom waaw jërëjëf Mohamed macha allah Cheikh Ibrahima njaareem Cheikh Ibrahima jëmmam macha allah yooyu ay poñ yu am solo la ak Cheikh Ibrahima ni ko nit ñi jàppe léegi ak na meloon Cheikh Ibrahima ku sell la woon Cheikh Ibrahima ku civilisé la woon mag ñi nee nañ Cheikh Ibrahima boo masaan a xam ne mi ngi ñëw nee na xetu parfum bi sikki bi nee na moo lay xeeñ ba nga xam ne Cheikh Ibrahima ngi ñëw waaw ak dënd ba di riir waaw
dënnam ba day riir xekkam ya day fuur yor na mbirum biir mu kenn dul gis. xam Cheikh Ibra njaareem Thiès la jóge ñu ne leen 16 ñu ne leen 15 la jóge. bu ñëwee ci mu organisé mag ñi sànc gis nga birit na Màkka looy kër Cheikh mais Cheikh la nag dafa amoon organisé nun daan organisé fu masaan a dëkk rek dafa am ñu koy wër bi mu nekkee foofu ci njaareem sànc dëkk Mamadou Fall mu sës ko Matar Gueye wala sës ko Alassane Gueye Baye Tayfour Ndiaye Mor Ami Diop Mor Mbaye Galan Baye Cheikh Niang ñu sës ko mag ñi maam Cheikh nag nekk fa nga xam ne bu ko Sëriñ Tuubaa ba saana woolu day yónnee woolu ko mu dem fekki borom Tuubaa bis waxañ ne Sëriñ Tuubaa woolu na Cheikh Ibra Fall ndax da daan bëgg mu ko daan jege Cheikh Ibra nekk Njaaréem bi Sëriñ Tuubaa woolu na ko moom Cheikh Ibra ndax booba li taxoon Sëriñ Tuubaa woo ko Njaaréem mooy ngir bu ko soxlaa waaw ndax Sëriñ Tuubaa da daan bëgg fu mu nekk rek Cheikh Ibra Fall ne ci wetam ku ñu wax Sëriñ Ibnu Amar booba nee na tout tànk laa waaye maa ngi ci kër borom Tuubaa di am naar bi Sëriñ Ibnu Sëriñ Tuubaa da koo woon ne ko demal wooli ma Ibra Fall Sëriñ Ibnu nee na ma bég na waaw ñu ne ko Fall lu tax nga bég mu ne damaa xam ne Cheikh Ibra Fall ko dem ne ko kaay wi Sëriñ Bàmba danga la neexal ba at mooma doo ca manqué doo ca rafle nee na ma samp sama xel nee na fekk ko kër gi nekk ci kër Cheikh nee na ma ñëw ba ci noppam ne ko Fall kaay wi Sëriñ Bàmba nee na keroog maa ngi fekk maam Cheikh géew nee na toog mbooloo mi serkal ko ndax Cheikh Ibra damay wax ne Cheikh Ibra ñaari façon siis la amoon maa ngi koy leeral ci ay kii ne Cheikh Ibra dafa amoon siis bu daan lemu siis boo xam ne bu ma saan dugg dañ koy lem bu daan dem ñu topp ci ginnaawam yor ko boo gisee sax ci photo bi mi ngi feeñ ci suuf siis bi ñenn ñaar Cheikh Ibra Fall bekk la yoroon wala nga xam déedéet Cheikh Ibra Fall tubaab bi ko photo boobu Thiès la ko photo ca baraagum ndànd ba 18 la ko photo waxañ ne booba tubaab bi ñuy wax Paul Marty dafa ñëw ne Cheikh Ibra Fall damaa bëgg sa photo mu ne ko man nag su ma génnee du ma taxaw tubaab bi nag taxaw nag ci buntu bi nag di xaar Cheikh Ibra bi Cheikh Ibra Fall génnee ak bu ne tëll ak mbooloo mi mag mi yor siis ba ca ginnaaw lem ko Cheikh Ibra Fall dugal loxoom nag di yëkkati kurus gi tubaab bi photo ko boo seetloo bu baax ba da ngay gis peru kurus yi di feeñ ci suuf la ca suuf nag di feeñ ci beneen tànk ba loolu tànku siis bi la mag ñee ko yor mu sol ci palmaanam bu ñuul bi nga xam ne lii mu sol nii palmaan la waaw maam si wañ ne fu masaana toog benn mooy day toog mag ñi wër ko serkal ko mu toog ci siis bu daan bereng ko wala mu toog ca siis ba nga xam ne day tàllal si ñu ne na keroog maam Cheikh damaa ñëw ba ci noppam ne ko Fall kaay wi Sëriñ Bàmba waaye ne Cheikh Ibra nag foo ko masaan ne kaay wi si Sëriñ Bàmba moom day taxale ko sa bopp ndax nee naa doom kaay wi Sëriñ Bàmba ci noppi Ibra Fall doom moo dàq lépp ci gémmañ waaw te lem kii gémmañ moom neex na neen ma ne ko waaw Fall kaay wi si Sëriñ Bàmba nee na keroog maam Cheikh kaw dafa jël loxo yi aj ko ca kaw nii la nee naa la bu masaan def ñi la mag ñi nee nañ yéeg na néewatu fi moo tax mel na mag dama ko nekkal ne ma sama baay nee na suñu seen ndigal daa am lu mu doon ci Cheikh Ibra daañu ne bu ñu tëll ci ndogo yi rek da ngay gis nee ñeen ngaa jël loxo yi aj ko ca kaw nee na topp ndogo yi loolu kuy suivre vidéo yi suñu seen ndigal bu génnee ci ndogo yi da nga koy gis Cheikh Ibra Fall bu ma saana suñu ne ko kaay bi suñu Bàmba rek day jël loxo yi aj ko ca kaw nee na ko doon di fudd nag di fudd naa doom yaaram mbay mu ne ko Fall doom yaaram mbay mu ne ko Fall mu ne doom dégg naa tur woo xam ne doom góor bu ko digg war ngaa yeesal sam jàpp doom yaaram mbay mu ne ko Fall mu ne neexal leen imnu si imnu nee na nag ñu tàmbali dama jox alal jeeg nee na di ma xëpp yére yi nee na maam Cheikh laaj satala bàyyi ma Fall ñang anta toog mooy ku nekk ci photo bi te yor sa satala gi tey too tànk muy bàyyi ma Fall ñang anta toog maam Cheikh laaj ko satala daal di jàpp déglul xam nga da ngay dégg ku fen ay fenam ba pare daañu ne barke tudd borom Tuubaa te déglul Cheikh Ibra moom kaay yu Sëriñ Bàmba képp dañ daan jàpp moom ku nekk xam ne Cheikh Ibra Fall ni mu selle woon de kaay yu Sëriñ Bàmba moom da ciy jàpp nee na maam Cheikh jàpp de ñu neexal suñu imnu maam Cheikh jóg nag sikar si topp ko mu jëm kër borom Tuubaa maam Cheikh di dox nee na di dox ba yàgg nee na xol bi na mar kaay yu Sëriñ Bàmba mu ne doom imnu nga ne lan nee na ma ne dama ne Fall kaay yu Sëriñ Bàmba mu ne doom yaaram mbay mu ne ko Fall mu ne neexal leen imnu
ah doom Yaaram Mbay mu ne ko Faal mu ne doom dégg naa turoo xam ne doom góor bu ko dégg war ngaa yesa sa njàpp doom Yaaram Mbay mu ne ko Faal mu ne neexal la dimlu si mu ne nee na nag ñu tàmbaliwaat nag nee na di ma xëpp yére yi ñu ne xaalis bi nee na ñu ngi koy dugal samay poos rek nee na kër di bëri Cheikh Fall laa yas satala bàyyi ma Fall ñang jàppuwaat nee na maam sa di doxaat turu yàlla yu nekk ci ginnaaw nee na muy dox nee na di dox nee na di dox ba yàgg nee na xol bi na ma kayu Sëñ Bàmba waaw Cheikh Ibra maam ak bëgg moo ko sololoon ci borom Tuubaa nee na Cheikh Fall ne tekk nag naa doomu ana imnu ñu ne ko Fall imnu nag ma nga ca ginnaaw mbooloo ma ndax kër gi ak lañ ko jox moo bari fii ba mbooloo mi dañ koo dab mu ne doom wooyu leen ko nee na ñu jëli si imnu ca ginnaaw mbooloo mi indiwaat ko ci kanamu Cheikh mu ne doom imnu nga ne lan nee na mu ne dama ne Fall kayu Sëñ Bàmba mu ne doom Yaaram Mbay mu ne Fall mu ne doom dégg naa tur woo xam ne doom góor bu ko dégg war ngaa yeesa sam njàpp Yaaram Mbay mu ne Fall mu ne neexal leen imnu nee na ñu tàmbaliwaat nag nee na maam Cheikh nee na laa yeesa sa talat ñetti yoon de jàppuwaat keroog bi Cheikh Ibra Fall ñëwee bay bëgg a dugg ci kër borom Tuubaa nag diglul la mu wax Yaaram Mbay mu ne ko Fall mu ne doom kayu Sëñ Bàmba ci nopp Ibra Fall day njàpp tuut na ci sangu farataa ci waroon ndax bànneex bi muy def ci man benn bànneex ñareelu ko waaw dégg nga loolu bànneex bi muy def ci man nee na benn bànneex ñareelu sangu farataa ci waroon nee na la wax waaw ci njaarim googu damay wax ne Cheikh Ibra Fall su ma saana jàkkaarloog borom Tuubaa sax day daanub jël du xamante fan la nekk bis Sëñ Tuubaa da koo woon maam Cheikh ànd Sëñ Yaaram boo gisee ñu wax naan bu daan jug dana naan ak Sëñ Yaaram Mbay danaan ko doom Yaaram Mbay su ma jàkkaarloo sama sang ba doom buy wax du ma dégg del karmat waxi mag waaw moo tax bu ma saan pare ne doom Yaaram Mbay ma ne ko Faal mu ne doom lu seen maam wax bis Sëñ Tuubaa da ko woon mu woo si Sëñ Yaaram Mbay ne ko toppal sama ginnaaw te bu Sëñ Tuubaa di wax ngay diglu ak a bind li muy wax keroog bi maam Cheikh agsee Sëñ Tuubaa dana tëll maam Cheikh daal di dalu ab jël nee daa jël bopp ba nee na ruux ko ci suuf nee na maam Cheikh di wax ak moom Sëñ Tuubaa di wax ak moom Sëñ Tuubaa di wax ak moom Sëñ Tuubaa di wax ak moom waaye nag Sëñ Yaaram Mbay moom dañuy bind moom li borom Tuubaa di wax nee na bi Sëñ Tuubaa duggee nag ab biir maam Cheikh dana bërit nee na keroog bi mu nee bërit nee na keroog njanja nee na moo daanu keroog ca ginnaaw mu ne doom Yaaram Mbay mu ne ko Faal mu ne doom Yaaram Mbay mu ne ko Faal Yaaram Mbay mu ne ko Faal mu ne doom ku baax ki daa ñëw ba dem am day bëgg a ñëw nee na ma ne ko Faal ñëw na ba dem de mu ne doom kon lu mu wax mu ne ko li mu wax kat moo ngi nii nee na marle na la ak yàlla ba ngeen di jenn marle na la ak yàlla ba ngeen di jenn mu ne doom kenn ak sa borom neex na lool doom kenn ak sa nee na keroog loolu la maam Cheikh di wax ba ñibbi këram kenn ak sa borom neex na lool bis Sëñ Tuubaa wóolu na ko ci njëriñ ne ko Ibra Fall bis ni ki tey dañ laa bëgg a defal teen mu fees jël ak i ngëneel ak i leer danga man ñoo bàyyi maam Cheikh ne ko Mbàkke teen day tegal na fi yow ndox mi du jeex bis Sëñ Tuubaa wóolu na ko ci njaay ne ko Ibra Fall bis ni ki tey defal nañ ne lépp loo tege sa bët yaa ko moom mu ne ko Mbàkke war a ngil ma samay mbëri bët ba du ma gisati kenn ku dul yow Sëñ Aliou Seck daa jébbalu ci borom Tuubaa nga xam ne Cheikh Ibra kenn du moom Cheikh Ibrahima Murid Saadix Murid Saadix dëgg bu ñu koy wax moom mooy Cheikh Ibra Fall ndax dañoo wax ne Murid Saadix si Cheikh Issa Diène dane Murid Saadix mooy ki nga xam ne bu ñu tëddoon ba guddi gi sori lool ñu fëgg am dënd ne ku nekk bu subaa la nga jëfoon tey suba danañ ko wane nee na Murid Saadix moom day yàkkamti bët set moom daañu ne nag Cheikh Ibra Fall day Murid Saadix la moom fii nii ku jub mën nga ne Murid Saadix waaye Murid Saadix mooy Cheikh Ibra Sëñ Aliou Seck daa jébbalu ci borom Tuubaa Sëñ Aliou Seck Sëñ Tuubaa dara ko wàllu sëkk mu ne ko Mbàkke ci yow feneen wàllu la ko waaye ci yow doo fi dara mu jébbalu ci borom Tuubaa moom Sëñ Aliou Seck woolu ab taalibe moom Sëñ Aliou Seck jox ko addiya ne ko boo demee neen Cheikh Ibra Fall na ma wax ni may def ba doon Murid Saadix waaw digloolu de wàllu ak Murid Saadix bokkuñu de wàllu Murid Saadix koo man fopp Baye Cheikh Kane moo ma ko nettali ndax bàyyam ci Cheikh Ibra Fall la nekkoon moo ne ma sama bàyyi nee na mbootu mi ñu boote wàllu bu ñu ko bootee Murid Saadix mu xaar waaw Murid Saadix da moromu wàllu te Cheikh Ibra Fall moo leen sut ñoom ñëpp
mooy murid sadiq waaw xam nga am na loo xamante ni sax ay waxtaan yoo xam ne wut a génn la waaye kon ma wax la loo xam ne lu wér la Cheikh Ibra du moroomu góor koo tudd Cheikh Ibra Fall du moromam koo tudd rek waaw Cheikh Ibra Fall du moromam xam nga waaw góor waaw mënut a ñàkk di daje murid moom loolu murid waaw kon Cheikh Ibra moom mooy góor bis Serigne Aliou Seck di jébbalu yónni laa di ne bu ngeen demee nee leen Cheikh Ibra Fall na ma wax ni may def ba doon murid sadiq keroog bi ndaw Serigne Aliou Seck li ñëwee fekk fi Cheikh Ibra Fall toog nee na keroog Cheikh Ibra Fall mi ngi ca siis bay were ngi ko nee na maanaam Cheikh dafa jëkkoon a moo xam ne waaw daa jëkkoon a ndawul Serigne Aliou Seck li ñëw dugg ci sàpp gi Cheikh Ibra Fall di wax ak ndaw ñi di wax ak ndaw ñi di wax ak ndaw ñi ba egsi ci ndawul Serigne Aliou Seck la waa doom luy tànk yi mu ne ko Serigne Aliou Seck day moom a yónni nee na nga wax ko ni muy def ba doon murid sadiq diglu Serigne Aliou Seck moom a yónni ci Cheikh Ibra nee na nga wax ko ni muy def ba doon murid sadiq Serigne Aliou Seck ne waa doom boo demee nee na Aliou Seck fóore mënut a doon murid sadiq te dégg nga gars yi kat bii gars yi di nga Cheikh Ibra kat ci téere képp lañ sukkandiku waaw téere ay wax la di Cheikh Ibra Fall nee na doom téere tey wax la jàng topp tànk la doomu xubit du maye danga riisoo la sëñ Bamba mooy jàng ay wax kenn sëñ bi taxuta dara taxaw de jumaa ji sëñ bi bu gars yi taxawoon di wax rek du taxaw de waaw fii ku bëgg dara da ngay jëf nee na mu ne ko boo demee ne la Aliou Seck fóore mënut a doon murid sadiq ndaw li ñëw ne ko ah Serigne Aliou Seck day mooma yónni nee na fóore mënut a doon murid sadiq nee na keroog bi ndaw li ak see daañu Serigne Aliou Seck Cheikh Ibra Fall day nee na fóore mënut a doon murid sadiq nee na Serigne Aliou Seck na Cheikh Ibra wax na dëgg de fóore loo ko wax mu dem ciy téere te Serigne Bamba niwul ciy téere xoolal at ma dellu si Serigne Aliou Seck yónnee la waat di xool gis nga murid sadiq gis nga wàllu ni mu sonnee ci murid sadiq ba yi wut de at ma dellu si waat mu dajale waat at yi ju joxaat ndaw la ne ko boo demee neel Cheikh Ibra Fall bindub daaw ba moo ko nee ko na ma wax ni may def rek ba doon murid sadiq nee na karoon ndaw li fekkaat fi Cheikh Ibra Fall géew ci njëriñ Cheikh Ibra Fall di wax ak moom ba gis ne ko ah doom looy tànk yi ma ne ko Serigne Aliou Seck day moo ma yónni woon daaw moo yónni waa ren nee na nga wax ko ni may def rek ba doon murid sadiq maam seen naa doom su ma la waxee ni may def ba doon murid sadiq doom mbaa sëb dën nag du rëcc Cheikh Ibrahima wax ak moom de diglul nag wax ji bu baax fi Cheikh Ibra Fall di wax doom su ma la waxee ni may def ba doon murid sadiq doom mbaa sëb dën nag du rëcc nee na ndawal ne ko Fall man nag sama dënn du ci rëccante nag ndax dañ maa yónni kenn maam seen dënn ba yàgg mu ne ko doom boo demee ne la Aliou Seck na bàyyi yàlla ndaw li na bëri ju taxaw ne bàyyi yàlla kooku moom waxuma dënn bu rëcc waaye jëmmam sax daa rëcc moom dara bëri ju taxaw ne bàyyi yàlla maam seen waaye nga ko waat ak siis bi nag moom nee na di wax ak mbooloo mi moom mi ngi naan bàyyi yàlla maam Cheikh bàyyi ko ba mu wax taxaw wax a wax ba toog nag ba dal maam Cheikh wareen ko war si ni ko doom ndax da ngaa jàppoon yàlla nee na mu ne ko waaw ndax moo boole Serigne Aliou Seck mu ne doom ba nga ko jàppee foo ko téye nee na mu ne tekk maam Cheikh naa doom gaañi koo xam ne xamoo foo ko téye doom boo koy bàyyi noo ko yëgee doom boo demee ne la Aliou Seck na bàyyi yàlla bàyyi ab yonenteem bàyyi ay bokkam bàyyi boppam jàpp Serigne Bamba doom su jàppee Serigne Bamba dana ko booleeg yàlla diglul dana ko booleeg yàlla ba mu xam fan la koy téye boole ko yonente ba mu yor ak leeram boole ko ñu gën ay bokkam te Serigne Touba moo wax de moo ne Ibra Fall daa bàyyi yàlla bàyyi ab yonenteem bàyyi ay bokkam topp ma waaye marle na laa ko yàlla ba lépp lu ko neex te neex yàlla xam nga sëñ bi bëri na ko naan yàlla te ba mu bàyyi yàgg na de li gën a garaaw nag mooy jàpp lu loo yëgul ne bàyyi nga ko bu yàgg bëri na ko naan yàlla di génn na ca bu yàgg waaw xam nga suñu sefaan moo dana ma woon daa mas de waxtaan ak moom mu ne ma yenn saa yi nga dégg ku ne ñuy waxtaan ba yàgg ñu ne nañ delluwaat ci yàlla loolu duy wax yàlla kenn wut tey ju ba tey dellu saa boo ne nañ delluwaat ci yàlla rek yow moom jug nga fa nga war a nekk yàlla wuroo faa jug ba tey moo tax moom maam seen daa doom luy julli mu ne ñu ne fàttali ko yàlla mu ne doom kon ku sëlma dañ laa wax rek gannaaw nee na mooy fàttali ko yàlla moom nee na kon ku sëlma rek dañ laa war a rey nee na diggante biñ lay laxas di la tudd ak fi ñu lay lëmase doom di la denc noonu doom diggante boo fàtte yàlla xëju fi
fi nii Cheikh bi daa gën a dégg yàlla ñëpp mais nit ñi wax képp lañ fi nekk Cheikh Ibra Fall nag moom gëm yàlla gi moom da koy appliquer moom ak ñooñam boo gisee Cheikh may wax ne Baye Fall yi ku leen gën a gëm yàlla taxul ci kaw suuf ku leen gën a wagar yàlla taxul ci kaw suuf nit ñi dañuy wax rek waaye bu dee jëfee moom Baye Fall ya koy def waaw maam Cheikh daa fekk kuy firi alxuraan mooy doom alxuraan doom ay wax la doom war leen nit ñi jëf ci te bay wax ci alxuraan ay wax la war leen nit ñi jëf ci dañ ne doom dangar xubit nee na du may dangar de ñu ne ko Fall luy may dangar mu ne jaan mooy may dangar waaye nee na dangar rek boo ko bëggee nee na di riisoo xubit rek nee na doo am dangar waaye nag nee na jaan moom boo ko riisoo moom seen mbokk léegi ñu am soxla kon jaan ji mooy jëf kon maa ngi génn sax njaareem googu waaye ci tënk daal njaareem Cheikh Fall def na fa lu ne li des daal mooy wagar jëmmi Cheikh Ibra ji ak xam lan mooy Cheikh Ibra dafa jot jamono ji ñu ëpp bu ñu yebee rek ñenn ñi ñoo tax ñu yeb ñu li tax xam nga si Cheikh Fall Mboor dama ko mas a laaj ne ko wala moo tax bu njëkkaan daawuñu njëkk kilifa yi léegi ñu leen di yeb mu ne ma gaynde de ba mu nekkee ci àll ba kenn yëbu ko woon waaye bu ñu ko indee Ndakaaru gee chaque dimanche dafay dem di ko xooli ji boobu lañ ko ñeme daañu ab sëriñ nag saa bu wàccee fa mu war a nekk rek ñu yeb waaw kon jamono yi dafa am ñoo xam dañuy defar seen jëmm mën a présenter Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall boo bëggee moo am ndam am na ndam sax waaye boo bëggee ndamam de da ngay defar yow sa jëmm ba ku la xool yow xemuñ ci yow Cheikh Ibra waaw misaal tey mooy sëñ bi Mouhamed nii waxtu wu nekk nga dégg ko mu naan Cheikh Ibra Fall nee na di jéem a indi dara ci Cheikh Ibra Fall di defar jëmmam nag ba ko gis da nga koy xemmeem moom ngir lan ngir Cheikh Ibra Fall mi ngi koy wanee moom ci jëmmam waaye du da ngay nekk fii du yuuxu ci mbedd yi waaw man nangam kenn mënu ma cee génne nangam ak nangam déedéet mbir mi dafa laaj xel jamono ji da ngay defar sa jëmm waaw mën a présenter Cheikh Ibra Fall maam Cheikh dafa defar xam nga Cheikh Ibra li tax mu convaincre tubaab yi loolu du ci ay xët-xët de tubaab ci xel nga koy convaincre tubaab bi dañoo nanguloon Cheikh Ibra dem na ba tubaab bi ci ndax dañ ko tudde woon doom tubaab bi yóbbu sëriñ bi ci géej gi tudde woon na Cheikh Ibra Fall doom mi ngi noonu ah loolu lan moo ko may da ngay yaakaar dafay nekk naan leen da ngeen gëm suñu tubaab par force déedéet dafa am loo xam ne xel lay laaj Cheikh Ibra Fall am na position boobu daf daan di jëfandikoo xelam waaw moo tax kon jamono jii buñ bëggee am Cheikh Ibra Fall am gu wér faaw ñuy doxal sunum xel tamit xel mi nag waxuñu ñu ne ndigalu si déedéet loolu si moom lu mu dégle mu amul xalaat mais suñu digganteeg ñii faaw ñuy utiliser sunum xel waaw xam fi ñuy jaar bu baax Cheikh Ibra Fall lu leer la indi Cheikh Ibra Fall yoonu wu leer la indi bàyyi góor yàlla gu ñuy wax bàyyi bokkul sax ci yoon wi waaye ku ñàkk ki ñaan la dafa wax ne yoonu Baye Fall keroog ba ko yàlla di yan ca pays ba naan ko àttan yóbbu ko daal dunya nee na keroog maa nga fa woon waaye nee na keroog góor yàlla gu dem xool ko da ngay gis coow li ak mumbaay mi nga ne yi yàlla mën li ak num waaye nee na Cheikh Ibra Fall moo ne yan leen ma ko ma yóbbu ko daal dunya waaw daal di wax ne yoonu Baye Fall keroog ba ko yàlla di yan ca pays ba naan ko àttan yóbbu ko daal dunya nee na keroog maa nga fa woon waaye nee na keroog góor yàlla gu dem xool ko da ngay gis coow li ak mumbaay mi nga ne yi yàlla mën li ak num waaye nee na Cheikh Ibra Fall moo ne yan leen ma ko ma yóbbu ko daal dunya waaw daal di wax ne yoonu Baye Fall ndoonu yoon woo xam ne yàlla digloo ko woon na ko waaye nag ku ko attul moo fi amutoon kon yoon wi mooy ku dëggal dugg nangu njaam te des gom maam Cheikh neen doo boo ko defee loo dégg neex loo dégg baax na dëggal ko te mu jëm kanam muy du laay saa dem noonu la. waaw comme li nga si Baye Cheikh waxee daane ku dëggal dugg mu du laay saa waaw kon dañuy wàcc foofu suñu kàddu rek mën a tënk jotaay bi yëkkati ko beneen yoon lii nag maam day dalal xel li muy dalal suñu xel mooy tey nag suñ première émission ñu ko def émission ëtt bi ñu dalal si kenn di koo xase ni maamam moo doon ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall di Baye Cheikh Ndaw tey mu ñëw lépp mu si jotaay bi waaye waxtaan si maam Cheikh Ibrahima Fall yaakaar naa kàddu yu fi rote ñëpp def na si jàngat waaye ñëpp tamit maanaam xame nañ si kon loolu maanaam tawfeex la waaye nag day ñaan rek ñu defal yàlla suñu borom subhanahu wa taala defal ñu si tawfeex ngir jëm Cheikh Ibrahima Fall waaye loolu suñu xel dal na si ni ñu si sëtu Baye Cheikh Ndaw ibbi leen jotaay bi mooy si Baye Cheikh Ndaw lay leen muy toog tey doon ñu waxtaan si maam Cheikh Ibrahima Fall kon si Baye Cheikh Ndaw dañ lay dalaat kaddu gi rek sa maam say soññee da ngay soññewaat rek waaye say kaddu yoo xam ne da nga koy tëjee jotaay bi rek.
jërëjëf Mohamed jërëjëf xam nga ñun dañoo bokk luñ mënta séddoo muy Cheikh Ibrahima Fall ñun moom sëñ bi maanaam adduna sépp nag fépp lañ koy wax benn xarit lañu am ak benn mbokk mooy ki nga xamante se nii def na Cheikh Ibrahima Fall nawle li du nawle kii nag mooy nawloo na ko waaw ñun kuñ gëstu ak koo mën a doon laa wax de boo doon dem ca yàlla gi ñëw te tegoo Cheikh Ibrahima Fall barabam dañuy jàpp ne ku ñuy tooñ jàpp nga waaye doo dara nguurug yàlla ga moom ku fa doon dara da nga teg Cheikh Ibrahima Fall barabam liir bay soo ko judd sax bu tegee Cheikh Ibrahima Fall fa nga ko war a teg maam réunion ñëw di ànd ak moom di raam ak moom waaw bu jëree ñu maqandoo moom suuf sax ñu maqandoo ko ngir lan ngir Cheikh Ibrahima waaw moo tax ñun képp ku ñu àndali noonu képp la ñu ànd ak yow boo gisee jotaay bi ma ko waxee ma loolu amul benn problème waxtu wu ngeen ko soxlaa rek tama ne ci biir dëkk bi man nag léegi fi du togg du bari moom la waaye su ma fi nekkee moom lu ngeen soxla ci man ayca Cheikh Ibrahima moom kenn du ma ko wax ma naan nangam waaw maa ngi fii toog tëdd tam leer na ma ne kaay waxal ñu ci Cheikh Ibrahima Fall maan la Fall damaa amul jot ak damaa nangam loolu moom xalaatuma ko li tax mooy ñun Cheikh Ibrahima dañoo defal loo xam ne dañoo jomm loolu nag ku ko xam moo ko xam waaye ci xamul xam nga Cheikh Ibrahima Fall wax na ko nee na xaj day bàyyi bu guddi nee na muy wax aaya alxuraan xam-xam na ku xamul baatin raw na yatub xikam waaw ku xam na de waaye ku xamul ñun Cheikh Ibrahima ñun buñ doonee dara ci l'islam doon dara ci yoon bi Cheikh Ibrahima Fall la bu ñu doon ak Cheikh Ibrahima Fall ñun ñii sawara lañ jëm xam nga li tax fu leer lañ koy teg waxuma keneen nag waaye man bu ma neexee ma ne ñun suñ deret ñun bu ñu doon ak Cheikh Ibrahima Fall sawara ñun buñ dee woon sawara lañ jëm xam nga li tax mooy suñuy maam dañoo doon ñu doy wax dañ daan bàyyi ba guddi ñuy war seeni fas yor seeni jaasi dugg ci ab àll faagaagal nit ñi jël soxna ya jël tu tànk yi def leen ay jaam maam Cheikh nee na loolu ku ca bokk sa maam bokk ca wala sa baay nee na nga laal ca deret ji maam Cheikh nee na nga yaakaar ne set nga nee na seta boo dee nee na doom deret jooju dafa tilim te deret ju tilim nee na du dem aljanna ñu ne ko Fall lu koy dindi mu ne ñaqal borom Tuubaa ma koy dindi kon ñun buñ doonee dara ci yoon wi Cheikh Ibrahima Fall la di wax naa ko bërki dem nee naa la maam sëñ bi Cheikh Ibrahima tax ba ñun ceddo yi ñun ñi nga xam ne ay ceddo lañu woon waaw léegi xam nga Sëñ Tuubaa dafa yéeme ak defar dangay wax ne su ko bàyyi njëkk daa wax naan dangay gis ponkal moo xam ne ab saay-saay bu mag la doon ci ab koñ waaw tooxi doonu boo dégg moo ko def nga jekk-jekk rek gis ko rek mu suppeeku di sol ay bayraatam nga ne waaw wala ci du fi waaju kàccoor ji fi nekkoon maanaam Sëñ Tuubaa dafa wax ne ni ma wutee gaay yàlla yi mooy nit bu nekkee ci bu ñëwee ci man fi mu toll ci mbon fa laa koy tolloole ci mbaax bu doon tey ñeent fukki bàkkaar nga am ñëw ci borom Tuubaa ñeent fukki yiw la lay tegal nga dem waaw moo tax nga gis yenn saa yi si koo xam ne seefu bandi la woon ñëw di seefu murit nga naan waa saa waay ji moom xanaa gars yi dañ ko xamul kii démb ni mu fekk nag dafa suppeeku boo ñëwee rek si Sëñ Tuubaa teg la lam lay teg nga dem waaye du la puusal xam nga gaa yeneen yi dax da ngay gis boo ñëwee dañ lay tàmbale waat à zéro waaye Sëñ Tuubaa nee na moom boo ñëwee fa nga toll ci mbon fa laa lay tolloole ci mbaax moo tax ma ne ñun buñ doonee dara Cheikh Ibrahima Fall buñ jariñoo dara ci yoon bi Cheikh Ibrahima Fall moo tax lépp lu ñuy wax moom du génn Cheikh Ibrahima Cheikh Ibrahima du morom fii Cheikh Ibrahima du moom frère daana wax naa daa doom su ma gisee ñuy gam-gam le kenn ak Sëñ Bàmba damay bëgg saa taxaw nee na bu saa taxawee rek léegi wax ci féete boor Cheikh Ibrahima la wax loolu kon Cheikh Ibrahima moom ba illaa yu mi diina duñ ko wutal nawle duñ ko wutal kenn kuñ naan sax kii na déedéet Cheikh Ibrahima amul nawle Cheikh Ibrahima amul dendandoo Sëñ Tuubaa da koo bex dana Ibra Fall sànni naa ko foo xam ne bu fa xawee ko woon ba ëllëg yomal xiyaam doom du laal suuf dañu Ibra Fall damaa teg fa ma yàlla teg bis Sëñ Tuubaa dafa rëdd aw rëdd xam naa foofu laay daaneel sax si Sëñ Tuubaa dafa rëdd aw rëdd dañ képp ku jéggi rëdd yi fekk ma ci biir sawara yaay sawara nga jëm waaw Mouhamed nañ waxante dëgg nag te yàlla tax bu ñu waxee suñu digganteeg yàlla ku nekk nag nga toog sa néeg rek tey wax rek te xam nag laa wax de te wax sa digganteeg yàlla rek ne Cheikh Ibrahima Fall ak waa këram ëllëg bu Sëñ Tuubaa ni leen nax naa leen bu ne woon nax naa leen moom Baay Faal yay ñàkk. ñoo ma kese ñàkk de waaye ku nekk am nga sa julli gu baax nag goo daan def
wala sa naafile wala sa koor mais Baye Fall ñoo mooy ci borom Sëñ Tuubaa rek te jàppuñu dara ñoom kon bu Sëñ Tuubaa demoon naxee maay ñu ñooy ñàkk de xam nga Sëñ Tuubaa rëdd aw rëdd ci njaarim daañu ku ko jéggi fekk ba ci biir sawara nga jëm kenn jéggi wu rëdd bi maam Cheikh keroog ba mu ko dégg moom dafa fexe këram moom wut si kër gi keroog bi muy jub si rëdd bi ñu ne ko Fall Sëñ Tuubaa kat nee na képp ku ko fekk ci biir sawara yaay la maam Cheikh daa maase rëdd bi fekk borom Tuubaa ci biir Sëñ Tuubaa di tël tasanteeg moom ci buntu bi mag ñaa nit ñaa ngi toog de Sëñ Tuubaa ne ko Ibra Fall xanaa déggoo li ma wax ferey mu ne ko Mbàkke dégg naa leen ñuy wax àjjana ak sawara waaye man Mbàkke bëgg sawara ak ragal àjjana taxul ma topp la sa jëmmu ji laa bëgg te fépp foo nekk ma fekk la Cheikh Ibra Fall moo topp borom Tuubaa kese waaye ku dul ñun ñi ñëpp am na loo toppee borom Tuubaa waaye Cheikh Ibra Fall moo topp borom Tuubaa yi kese kon ñooy ñaan daara ji sud bi sa borom yëkkati ko te def ci ngëneel gu yaatoo te yokk nag ñëpp nag ñi fi nekk ñëpp sa borom yokku leen waaw day wax ne Cheikh Ibra moo jomb sub laal dee waaw koo dégg ñu naan li muy wax ci Cheikh Ibra Fall kenn mënu koo faj balaa yàgg ñu ne la ko dal kenn mënu koo faj rek waaye koo gis nag muy jëm a wane mbiri Cheikh Ibra Fall dana yëkkati ko ba yëm boppam li tax mooy Cheikh Ibra Fall dana booy jëm a wane borom Tuubaa da ngay feeñ dégg nga li mu wax de nee naa doom Sëñ Bamba jublu moon feeñ waaye damaa topp naan ma nga rek far ne fan waaye jublu moon feeñ kon Cheikh Ibra Fall képp kuy wane ay mbir da ngay feeñ kon yàlla leen sa borom defal ndimbal defal leen tawfeex yokk leen bu baax a baax di ñaan kàddu yëpp nag Cheikh Ibra nangu ko te def ko ngëneel te tasaare ko ci mboolem jullit asalaamaaleykum Sëñ Maam ñu ngi lay sant bu baax a baax di siyaare mboolem murid yëpp rek asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu waaw kon comme ni ko Sëñ Baye Cheikh Ndaw leneen daan lay rek ñun moom foofu lañ daal rek waaye tëjul daal jotaay bi xanaa di siyaare waat rek ñi nga xam ne ñu ngi topp si seen site di Lamp Yoon yi waaye di ñaan rek suñu borom maanaam gën ñoo kàttanal ba ñu ñëw fi ay jotaay di waxtaan maam Cheikh Ibrahima Fall xam naa Sëñ Baye Cheikh moom duñ ko bàyyeegul léegi moom incha allah moom dina am ak moom ay jotaay yu am solo si maam Cheikh Ibrahima kon bu ko defee rek noonu lañ jaar rek yëkkat jotaay bi wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. bëggee way di jot si suñuy vidéo fii wala si bitim réew abonné leen te bës cloche de notification bi mooy tax vidéo bu ñu mën a dugal ngi mën kaa